98.7. mbokk yi bu ngeen déggee xasida gi seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di xidmatul cheikhul xaddim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mbokk yi ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek ngir gën leen a digtal liggéeyub Serigne Touba ga Cheikhna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ànd kooku mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa xidmatul cheikhul xaddim jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi Serigne Abdou Lahad Diop Xabbaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission xidmatul cheikhul xadim talaata nag Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi mercredi bu jot di àllarba Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi jeudi nag mbokk yi di alxames Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi mbokk yi loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu xidmatul cheikhul xadim waaye màggal gu mag gi màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak boobee nag coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di xidmatul cheikhul xadim daan leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi fa mu soqeekoo fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi mbokk yi bu leen ko kenn nettali fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ak xidmatul cheikhul xadim Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le jaa ngeen jëf كلها من هدايا
billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. ni ki noonu di ko ñaanal bu baax sëriñam di Xadi Fall sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax sunu borom yàggal ko fi loolu mu ànd ko wér. di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikh Ibrahima Fall. ñoo ngi ñaanal bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom. niki noonu di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen. waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla na yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa. ñoo ngi siyaare bu baax sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. noonu lañ ko siyaare bu baax sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. waaye di siyaare itam sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Sëriñ Tuubaa. ñoo ngi siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp waaye di beral siyaare waa xidmatu Cheikhul Khadim di siyaare mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal la sa bëgg ci barke Sëñ Touba. di am mbégte lool àndaat ak yéen ci talaatay Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ni talaata bu jot ñu ànd ko ak yéen rek gaa ñi ñëw nañ te tey moom niñ ñëwee sama xol bi da cee sedd xam naa ni moom Sëñ Abdoulaye Diop xol ba sedd na ndax moom bu gaa yi agsee rek moom day daal di bég. ba tax na ñoo ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi teew na sëriñ Cheikh Sey Asiru teew na sëñ Abdou Lahad Diop teew na waaye sëriñ Cheikh Ibrahima Fall Samb Lamp teew na ñu am mbégte lool di siyaare imam Moustapha Cissé mi nga xam ne moom la ñu àndaloon démb waaye sama taalibe bi nga xam ne daa ñàkk Pastef lool te mën a daw ñoo ngi ko siyaare bu baax sëñ Modou Guèye Salihu Sow bu ko defee sëñ Maxtaar Mbacké ñoo ngi lay siyaare de. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خدمه وأصناه ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي xoolal suufoo. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه ببركة شيخنا أحمد الخديم ربي وزكي لبي وافتح ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki auditeurs yi ak auditrices yi góor ak jigéen mag ak ndaw ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
jaajëfal sëñ Tuubaa ñaanal Cheikh Mouhamadinil Muntaqa al Muntaqa yal na fi yàgg lool te wér. waaw moom day jar naa ñaanal ndax baax gi rek jar na ñëpp di ko ñaanal. yal na sa borom dolli aw fanam bu baax te mu ànd ko gu wér ak bëggam ak jublam suñu borom defal ko naw mu ko bëggee ba defal ko nu foo ko njottam te foo ko suñu njott te ànd ko ak moom di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Rahima Fall si am di Moussa Fall maam Cheikh Sëriñ Wasan. amiin waay. suñu borom gën ko fay yàggat ak mboolem asiyax yi Seex al Xaadim yëpp loolu ñu ñaanal sëñ Muntaxa it nu ngi ko ñaanal kilifa diine yi ci Sénégal gépp ak fu waay ne àdduna bi yëpp waaye di ñaanal nag suñu buntu ci Serigne Touba nag Serigne Mahmoudan sëñ Cheikh Mbacke dan Marema Dam di ñaanal xalifa sëñ dan Marema Dam Serigne Moodu Mbacke mu gën fay yàgg te gën a wér. di ñaanal Serigne Fallu Mbacke moom soxna Daba ñu naan ko sëñ Fallu transfert ak mucc ak xéewal ak yàgg fii ci barkeb sëñ Touba. amiin barke Cheikh di ziyaare rek waa plateau bi. tey dafa mel ni. sa plateau bi tey war naa li ñuy wax ala daw mi plateau boo gestu den ak sëriñ Cheikh Sey Assirou. waaw taalibeem sëriñ Cheikh tedd jenn. ca tey dafa sañse xaftaan boo xam ne teg ci blanc. waaw Cheikh Sey yàgg na ko def laa fa mu ñuul ca kaw nga xam boo ko séenee da nga xam ne kee murit la. jikkoo ma de. tey moom noonu yi la def moom. jikkoo ma de. nga gestu ren den ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Samb. nga xam ne moom jotaay bi moom bu yoboo ngeen xam ne. jotaay bi saa bu ñu fi toogee moo ko moom nag ndax mooy Cheikh ra. waaw. loolu moom saa borom defal na ko jooju taw feex nag dëgg xam naa ne yaa ngi jàppale Ndeye Maguette waaye man it Cheikh ra laa de. ah wax dëgg yàlla Cheikh ra nga sax nag waaye moom it Cheikh ra la rek. waaw rek. ah Cheikh Rafal la ñu tuddee yow. ah lii loolu suñu Maxtaar. ah loolu mos ma koo xam nag si Cheikh. dañ maa tuddee gone. ah. Cheikh Sey waxal. da yaay toog soxna Ndeye Maguette ci kaañoo gi muy kaañoo si. ah non non kaajoo ma seen Cheikh kenn amul kenn gënalu ma ko ci kaw soxna nag loolu moom la xam nag. loolu la yàlla dogal de waaye Ndeye Maguette de moom. ah dama nga noonu daa manqué. man si sa Mbàkke Gaynde Fatma laa defoon moom la ñu tuddee. ah waaye Cheikh Ibra de lañ ma tuddee. sëñ Basiru Baara de ma tuddee ma Cheikh Ibra. léegi. waaye moo ne nañ yem ci Cheikh gi ndax nee na Ndakaaru. ah dañuy tudd tur di ci boole lu sàgg ne. moo tax looloo ko réeral ah waaw. waaye. ah kon yéen jotaay bi yéen a ko bokk. moom majaas lañ ko defal majaas. dégg nga pàcc ci digg bi. waaw nee ko pàcc rek. yaa ngi Cheikh la sàmm daal pàcc rek. nee ko pàcc rek sëñ Maxtaar. te seen naa Cheikh Abdoulaye Diop xabaar ko maanaam nag. waaw nee na mi ngi ñëw. daa ci boppam de. waaw léegi nag kon su ko defee auditeurs yeeg auditrices yi néew auditeurs yi teg naa ko ci loxol Baye Baara maanaam ñuy ñaan daal suñu borom defal lu jàmm Cheikh. Mbacke kontaan naa ci yow trop. maa gën a bëgg ci yow de. waaw maa ngi siyaar yow moom bu ma la sëñ gisee Lamine ànd grand bi. mi ngi may woo rek nee ko téléphone bii may woowee. daa bëgg a xam ne ni mu ngi nii. waaw moom laay laayifee nee ko waaw bu ci wootee rek day dagg laayif. waaw mu ngoog danga mu ngoog waaw jaajëf jàmm ak xewal. jërëjëf sëñ Maxtaar jërëjëf sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Cheikh. naouzu billahi fi sirrin wa fi alanin min sarri iblisa xaysu naxadda aw rakada. aouzu billahi min sarri al-ida abada wa sarri ma nafasu wastawdahu al-uqada. bismillahi arrahmani irrahim bismillahi allazi alqur'ana qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula subhana rabbin karimin jadali karaman bi an ulazima qur'anan hudahu jala man kaana lillahi kaana allahu jallal lahu wa man tawassala bilmaaxi lahu xubila sabit janaani wa saddit mantiqi waqini laxnam bi idaami ma xadd kaana wujudaana barke borom Tuubaa ñoo ngi sant yàlla tey julli ci ab yenentoom xayru xalqillaahi Mustafa alayhi salaatu wasalaam. ñoo ngi julli ci moom tey sëlmal ci moom mi suñu borom subhaanahu wa taala waxoon ni yaa ayyuhal muzammil xumil layla illaa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartilan noo ngi julli ci moom tey sëlmal ci ñoom te di ko ñaanal teraanga ak jàmm ji ko suñu boroom sàkku ci ñun ñu def ko ci ñoom di julli ci ay mbokkam di julli ci ay saxaabaam di julli ci ab xaadimam ak mboolem umma bi yépp di leen ñaanal teraanga ak jàmm di ñaanal bu baax Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na ko suñu boroom dollee fay lépp lu ko suñu borom digoon rek yàlla na ko jox te jox ko aw ñañam di ñaanal maam Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér amiin amiin waay. ñaanal njabootu sëñ Tuubaa gépp gi topp ci moom topp ci moom njaboot gépp yàlla na yàlla defal leen jàmm amiin barke yoon wii di yoonu murit it yàlla na yàlla defal leen jàmm te defal ko mboolem umma islam bi yëpp amiin. di ñaanal baax nag sama buntu ca
kër Serigne Touba ci kër maam Cheikh Issa Diène Cheikh Tedd Diène moom sëñ Naar Diène moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diène moom maam Cheikh Issa Diène góor yàlla ndeysaan ñu koy ñaanal jàmm ji sax dàkk di ko ñaanal ak njabootam loolu am na doole de li nga tudd baax na. wuy ma lu garaaw lay moom moo xam Cheikh Seyda garaaw dafa garaaw loolu. ay ci bismillah di sant yàlla nag bu baax nag di ñaanal nag Baye Mbacke yu waaw gudd fan gu ànd ko wér lañ koy ñaanal ko ak njabootam ndeysaan ñaanal Alaaji Fay mi nga xam ni moo nuy gunge ci talaata ji diñ jox ab añ waaw ba ñu mën a toog fii di wax lu leer nañ ci añub tayam bi ndax bu biir yi amee dara rek nu mën a wax lu leer nañ dëgg la de te yàlla jaareel na ko ci moom ci talaata ji ngir bëgg gi mu bëgg si Ibrahima Fall Babul Mouridine añ bi da am na solo lool añam bi da am na solo lool. ziar nag jigéenub Sëriñ Lamp soxna Mari Gueye borom café gi waaw donc di ko ziar di ziar sëñ Abdoulaye Diop ndongo yi suñu jëwriñ suñu xarit ndongo yi sëñ Maxtaar Ngom di ab ndongam sëñ Ablaye yàlla na fi yàgg yàlla na yàlla bàyyi ko xelam yàlla sàmm ko sëñ Ablaye loo man ren bi déwéne yàlla nga ko man amiin nii asamaan si muccee ci max daal yàlla nga muccee noonu amiin nii sama benn xarit doon wax ni sëñ si waaw nii mbaam xuux muccee ci tabaski daal yàlla nga muccee noonu mbaam daa mucc tabaski mbaam xuux waaw ma ne ko mbaam mële sax daa muccee tabaski de mële waaw da ngaa wax mii rek waaye mële daa mucc tabaski de ñëpp ñoom ñaari mbaam yëpp mbaamay ni ñoom ñaari ñëpp mucc tabaski de ma ne ko ñoom mbaamay ni ñoom ñaari mbaamay ni bopp de la wax lam feet bis bii di ñëw ci kanam nga xam ne ay fan a tax ñu yegg ca moom loolu tabaskeem la lu mucc moom 31 décembre waaw nga rek moom muccul de. muccul sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu jërëjëf maa ngi lay fay maa ngi lay ziar te di la jox sa wàccuwaay jërëjëf di wax sama waa koñ yëpp nag bëgg nañ waxtaan nga fa waxtaan moom solo ci sëriñ Saliou ak xasida yi waxtaan wi de moom yàlla nga gudd fan suñ Cheikh sëñ Cheikh Seck daal da ngaan da nekk auditeurs yi daal nëbbatu nga leen sëñ Cheikh Seck moo ñëw sama daara ja koñ bi yëpp ba léegi moom la ñuy laajte ana ki doon waxtaan man leen dee leen diwlu 98.7 chaque jour ngeen dégg ko fa di nuyu bu baax nag sëñ Lamp Samb mi ma jàkkaar lool dëgg yàlla ko mën a waxtaanee ab sëy la démb mu déglu woo ko déglu ko de. mosuma xam ne sëñ Lamp ñii la mën a waxtaanee ab sëy sëñ Lamp mën a waxtaanee ab sëy baa xam nga ni ab sëy gën a jafee waxtaani ci moom de da koo takk moom daam soxna suma woo ni ma waa sëñ Lamp moom nii la takkeeb sëy ma ne ko noonu la takkeeb sëy dama xamul nag nu mu demee noonu soxna Josephine la woo lamp daa doy waar de. waaw Lamp yàlla nga gudd fan waaye abit waay. waaye yàlla nga gudd fan amin ñu bokk ko. gone yëpp yaa ci man masha Allah di ziar bu baax sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi suñu mag suñu jëwri ñu ngi lay ziar bu baax jërëjëf di la jox sa wàcce di ziar bu baax doo digal namm nañ la lool tamit jërëjëf waaw di la bégg lool jërëjëf di ziar bu baax sëñ Abdoulaye Diop xabaan sëñ Cheikh waaw ak jërëjëf sa waa ji fu mu ne gis naa ko muy tëkku démb ci groupe ba de groupe moom daa neex de Xadim xam nga daa manqué Saliou Sow 2 daa manqué xam nga dama ko gëj a gis sama xarit boobu. mi ngi day daw rek nee naa sëñ Ablaye na ko jox carton rouge ah mbaa mu jox ma ko man ma doon directeur am bu ko defee yenn saa bu ñëwee mën ko toogal na ko def zone rek. toogal ci gone yi day saab xarit moo tax. na ko def zone rek mu daa métti. waaye bëgg yenn saa ñu tarbiyu ko teg ko ne ni ko toogal ne tuuti waaw. day daw Cheikh Ibrahima ayca bismillah ahousu billahi bismillahi inna waliyallahu wa sayyidi abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin abdilhamid ndeysaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi haqli waa'iyan za fahmin jadid amiin yaa rabbal aalamiin. wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaaye ku ne ndeysaan ajaaba bikal mawla duha i musaddida lisaani kama safa fu aadi mu waxida barke borom Tuubaa sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu di la siyaare maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay jërëjëf di la ndokkeel ci talaata ji bu baax jërëjëf maa ngi lay bëggee di la bànneexu wallaay man it ñett yooyu yëpp maa ngi la koy def waaw maa ngi lay ñetti bëggee bàyyi bu baax a baax a baax a baax waaw di la bànneexoo de daa neex lool maa ngi ñaan yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa mu nangu seen ñaan yi ni ko sëñ Maxtaar Ngom waxee ci Cheikh Mamadou Muntaxa miin sëñ Muntaxa da nga ni baax ji rek jar nañu ñaanal barke Cheikh Amadou Bamba waaw loolu rek doy na ni nga ko waxee rek tubaarkàlla yàlla na ko fi yàlla yàggal mu àggale naaram yëpp ci barkeb sëñ Tuubaa amiin sëñ Amdi Xadi Fall moom Cheikh Serif Assane amiin ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yàlla yàggal ko fi moom it ba naaram yëpp mu àggal ko ci barkeb sëñ Tuubaa ñu ngi nuyu waa auditeurs ak auditrice Océan FM 98.7 góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn masha Allah sunu waajur sëriñ Mbàkke yu fay jëwriñu sëñ Tuubaa ji féete fii ñu di ko ñaanal jàmm ak sutura di ko siyaare suñu Alaaji mi nga xam ni
ni ko Cheikh Seye waxee léegi moo ñu sponsorisé ci talaata ji. ma nga noonu. ñu ngi koy ñaanal jàmm moom it di ñaanal sëñ Abdoulaye Diop ndongal ndongo yi. sëñ Maxtaar di dongoom. maa ngi koy ñaanal. macha allah. maa ngi nuyu tey siyaare sama baay nag. di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko El Hadj Bousra Samb. amiin. ba moom it yitteem yëpp ak yéenam yëpp mu defee ko ni mu ko bëggee. amiin amiin amiin. bi barakati Cheikh Khadim. ak sa. ñi ki ma jàkkaar loolu nag mooy sëñ Cheikh Seye Assirou. waaw benn booy la boo xam ne daal. booy. waaw booy bu dangereux la. booy Cheikh nag Cheikh saa yi mi ngi may avancé de. ah loolu kay jaxal na ma man kay. boo demee ba jàkkaarloo ko yor ñaari soxna naan ko booy. dégg nga ma naan lamp ak mën a waxtaanee sëy nga loolu moom yàlla dogal na. mën nga ko mën de Cheikh. waaw. mën naa leneen sax. ah mën nga leneen. waaw yemal foofu. yemal kenn du fi waxtaanee leneen. boo mënee leneen ni di nga ko téye. sa leneen loolu. sa leneen loolu nga mën di nga ko téye. Mbacké. sa plateau maa ngi bëgg a rax. ah rax na ni rax na ba xam nga talaata yi mën naa leen xam nga talaata yi nag seen waxtaan. day bàyyi faale moo tax. waaw day bàyyi faale dafa bàyyi faale la. waaw. ah dafa démb loolu xewoon démb rek. waaw mën naa yeneen. mën nga yeneen. waaw waaw góor. maa ngi koy siyaare. kii de moom mi ngi defante moom. waaw Cheikh nag boobu yaa ngi wax Modou Gueye. waaye Cheikh Seye mi nga war a wutal carton. ah Cheikh Seye mi nga am jël na conseil Ablaye jox na ko conseil. man tey laa seq ak yéen rek palaatu tey. wuy ma Ablaye nag bu ñu paree dañ def délégation di bureau wax ak moom de. mat na ko de. ah sëñ Ablaye yii mu bëgg a def nii di beral nit ñi ay conseil di. Ablaye dafa ma ñeewantu. man bu may jël conseil dinaa ko jël 6 mois. ñeewantu ko. ah yow de bu ñeewantu ma ak sedd biir ñëw yow bu leer daanaka ko ne damaa soxna su bees ma bëgg ma kii. yow daanaka chaque jour ci congé nga ne yow waaw moos. xam nga man moom. danaa la jaxase ak auditeurs yi. sëñ Maxtaar. Mbacké. Oustaz Maxtaar Ngom sopp na wi. man ak sëñ man ak Defe nga ko. ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal jàmm. jar na ko. waaw beneen adresse boo joxe bu dul boobu da ngay réer de. keroog ndeysaan ak ma bëggoon ñu tase kër sëñ foofu sëñ Modou Kéman Cheikh mu ne ma dañoo dem rek yàlla àtte ngeen ñëw. ah ñëwoon nga. waaw moom Baye Bousra ànd. waaw mooy saabu bu yàgg bay bu saar. ñoo ànd waaw. mooy saabu nga Baye foofu toj na. foofu neexoon na lool dañoo dem rek nee nañ ma ngeen ñëw waaye bëggoon naa ñu gis fa lool. tubaarkàlla sëñ mooy saabu Baye Bousra. tubarkalla. jërëjëf sëñ jërëjëf jërë ngeen jëf ci nuyoo bu rafet bi wax dëgg yàlla bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi rek Cheikh Ibra comme yaa tëj ubbi bi waxtaan wi. yaa tëj nuyoo bi laa bëgg a wax yaay ubbi waxtaan wi tey. waaw ubbi ko rek ndax fan yi sax da ngaa gëj a ubbi waxtaan bi. wax dëgg yàlla. bu man ko daal xam defee naa ne. waaw. dinaa daan bàyyi ma ibbee ay bayit waaw bismillah ayca ci bayit yi nga xam ne moom laa jàkkaar loolu ayca nga xam ne sëñ Tuubaa lañ ko wax. nga ni. xam nga sëriñ bi daa neex a wax damaa bëgg nag tey nu waxtaanee sëñ Tuubaa ak Seera Fall ju saf sap. ah kon ayca. moom da koy bëgg waaye. waaw jërëjëf ñëw na yow boo ñëwee rek mu baax. conseil bii nga joxe sëñ Ablaye di ko jox Cheikh Seye mii rek. waaw mat na ko sëñ Tuubaa ak Seera Fall la ñuy waxtaanee. dolli bu la neexee nga dolli ay fan. conseil ah waaye sëñ Ablaye mii lu muy def nii. ah déedéet li mu war a waxtaan. sëñ Tuubaa. déggoo li mu la wax nee na nga dolli ay fan yu conseil. waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye. sant ak Cheikh la daal ko dañuy waxtaane. waxtaane. loo jël doyut. ah waaw jeex na mat na. sëñ Ablaye dinaa jël 6 mois de man bu paree. yow yaay centre de distribution. bàyyi ko foofu rek. ah moom xamul ni nii nga beralee Cheikh Seye mii loxo. moom xamul ni mënul dem moom mooy xamul ne yow mënoo dem. waaw man directeur mii lu bëgg. ah sëñ Ablaye nag. yàlla mën laa àndal joueurs yi daal mën nañoo jël conseil waaye entraîneur bi moom du ko mën. dama dàq na ko. yow yàlla mën laa àndal. sëñ Ablaye li muy def ségrégation la. bëggoon nga kay waaye dane man li may wax nii sax xam naa lam moom lay junj nii xam naa ne arrangé wu ma mais waxtaane sëñ Tuubaa ci saf saaf ak Seera Fall arrangé wu ma te moom la ñu war a def. waaw ay ca kon arrangé wu dane alhamdulillahi man jox naa ko samay aajo. waaw tey. ki ñu jox aajo mooy kan. ñoo ngi koy bëgg a xam. ki mu jox ay aajo mooy kan. ñoo ngi koy bëgg a xam. am na ko wax kon daal. waaw moom daal am na ko wax ne. am na ko sant na yàlla. waaw am ku mu joxe aajo. ay ca waaw kon bu lay déglu. ay sëñ Moxtaar jërëjëf moom sant yàlla rek la def daal di joxe aajo yi. daal di dugg mu baa saratan ci li mu bëgg a wax moom. waaw ci bismillah. alhamdulillahi gaa yi ne teg koy sant mu ni man jax naa ko samay aajo. teel na de. xanaa. ñu teg mu ni xut bu jamono bu feeñ mooy faj samay aajo. moom daa nuyoo rek sant. joxe aajo jàll ci alhamdulillahi jox naa sama. man jox naa ko samay aajo. waay ndaw Samba. xut bu jamono bu feeñ. waaw mooy faj samay aajo. ba léegi waxagul ki mu ko jox de. mu daal di wax ni. xasal. waaw kay jërëjëf. xasal la. xasal. waaw. daal ni ma jekk mbaa may taxaw. waaw xam nga jekk mooy toog. waaw ma jekk mbaa may taxaw. waaw ma yeewu mbaa may nelaw. waaw. daal ni ma noppi baa may tawat. waaw muy faj samay aajo. lay la moo kii oui ma ci mi am na ko xasal neex na de. ñoo ngi ci bëgg mi a xam am na ko ma ko teg de. ñoo ngi bëgg man mi ñoo ngi bëgg a xam fa mu jëm de. moom ba tey waxul ki muy wax moom ba daal léegi daa junj rek. ñetti bayitam daal la ko jox ba tey tuddul turam. bismillah.
waaye nag am na wax joo xam ne bu jógee nga xam ki ko moom. ah déet fi mu ne nii mi ngi koy bëgg a xam. ah man mii day wax dëgg yàlla. mi ngi ki koy bëgg mi ngi xeeñ de. ah mi ngi xeeñ moos. ma jekki mbaa may taxaw. waaw. ma yeewu mbaa ma nelaw. waaw. ma noppi mbaa may tawat. muy faj samay aajo. jeex na lu ma ci def ci yooyu day faj sama aajo. barke Sëñ Tuuba Mbakke. laay laay. daani diggante àll ki kër laa def fi man mu di benn. fu ma fi toll di ko woo muy faj samay aajo. ay ndey dëgg nag kii nag. ku gën a moo koy. moo yey nag. moo yey yëg jox waaw waaw moo yey nag moo yey. mu doon. waaye war na koo joxe aajo. moo yey de. diggante wéet. wéet ak wéetali ko beroog jaxasoo. waaw sunu diggante du dog muy faj samay aajo. baax na baax na. ñeenti bay yooyu la ko wax. ay baax na ndeysaan. ba léegi waxu turam moom. de tudd ko. léegi da nga naa tekk wax ko mu dem ba jeex du déglu li nga wax. jeex na bay lu rëy bi nga jeex wax. na. ñeenti bay itam ñu doy na waar. lu rëy nga wax. luy commencé waat ci kaw. commencé ci bañ ko dog nag dem mu deex mu deex. ki ñuy waxal mooy kan. mu ni alhamdulillahi. waaw. man jox naa ko samay aajo. ndeysaan. mu ni tekk mu ni xut bu jamono bu feeñ mooy faj samay aajo. ndeysaan. ay gore. may jekki mbaa may taxaw. waaw. may yeewu mbaa may nelaw. waaw. ndeysaan. man noppi mbaa may tawat. muy waaw. faj samay xaajo. ay gore. xoolal lii. diggante àll ki kër laa def fi man mu di benn fu ma fi toll di ko woo muy faj samay aajo. la ilaha illallah. diggante wéet ak wéttali ko beroog jaxasoo suñu diggante du dog muy faj samay aajo. waaw baax na daal. baax na daal. lii garaaw na de. aajo yi nag kenn dong koy faj. ah dëgg la de. dëgg kenn la. dong koy faj. muy borom cool gu weex gi. dëgg la. bett nu de. wax nga dëgg de. dëgg la. man de bett moo ni jëmam nga jëm. ah baax na. borom cool gu weex gi. moom kese mooy kiy faj xaajo yi. billaahi wax nga dëgg. xam nga wax bi. wax nga dëgg de. àggale ko rek mën nañu participer ndax wax ji moom lii doy na sëkk waxtaan. wax nga dëgg de. ki muy junj mooy kan. ki feeñ 53. waaw mooma de. ñibbi Touba 27. mooma de. defar Cheikh Ibrahima Fall. defar maam Cheikh Issa Diène. ndeysaan. bind xasaa it yi. aha. seexal murit yi. ñu yóbbu ko Touba. ndeysaan. mu yombal lépp. duy poos yi. niinal ceeb yi. kooku lay waxal. ay waay kooku ku mu xames na ko. xam nañ ko moos. kooku moom xames na ko. xam xam naa li nga bëgg waaye yàlla du ma dina ma dimbali ba la dooma ko def. ah waaw lii kat sëñ bi lii kii li ma xëpp lépp. coqataan nañu de moom. lu mën a xew daal cuqutaan kii ngàdd ma ganaar cuqutaan. kon ngàdd nañ bokk. Cheikh bi soxor na lool tey. ah tey ni mu dikkee daal wala añ bee neex bopp. waaw yaakaar naa ko nag. waaye suñu Cheikh si. en tout cas y a quelque chose moom. ah kay. wala boog conseil conseil bi ñu la jox fi ne nii ànd nga ci conseil bi wala. ànd naa ci kay. man kay dolli gi ñu lay dolli sax ànd naa ci. waaw Cheikh Mbacke. man de Cheikh li ma defoon ni moom ngay indi ak li kii lii indi li kii indi. man mii man dañoo uyu ma. ma damaa luum. ah man kay fi nan fa waxtaanee li ginnaaw la ma doon indi moom. tey dañ maa bëgg ñu def ko benn genre waxtaan boo xam ne xasal lañ koy def duñ tudd turam. ay ca kon. waaw kon xasal la. nañ ko xasal. ca kon kon ñu ñëw ci biir xasal gi ko. waaw nañuy wax ay meloom di wax kiy defar mbiri. parce que al isharatu takfi ala al aqil. ay. ñu doy la borom xel de. ak junj moom doy na kii amum xel. dëgg la de. waaw rek. fasa sii nee na. afil xaqi shakkun. waaw baada alfi dalala. loolu mooy lan suñu maxtaar. ndax junniy tegtal ci benn mbir. waaw sikki sakka warati na ca. ah déedéet déedéet waratu déedéet waratu ca waratu dëgg la de. dëgg la de mu ne affaire ànq. afil xaqi shakkun baada alfi dalala. dëgg la de. junniy tegtal ñu tegtal ko benn mbir ndax sikki sakka warati na ca. déedéet waratu ca waru ca de. mooy di kii xasal. ay gàtt loolu de. ndax moom nii mu wax doole ji mu am. wallaahi. ak ni mu koy fekkee fi mu ne. wallaahi. ak li mu koy defal ak ni mu ko koy defalee. wallaahi. loolu doole yàlla la. lii daa rëy. waaw xasal bi nag. da koo léebu. ay lépp. bu ne woon tekk yàlla nga koy jox. dëgg la de. baa nga ne tekk mu jox ko rasulullah. sallallahu waaye bàyyi ñooñu xel. moo tax mu ne xut bu jamono bi feeñ. wallaay yow de. waaw jërëjëf sëñ Mata. jërëjëf. ndax doole ji nga ko jox. waaw doole yàlla la ak ju yonent bi. waaw léegi su tuddul xutbu bi rek wax bi fu mu jógee ci yàlla la mën a dem ndax jooju doole ki ko mën a am kenn kepp la. wax nga dëgg nag wax nga dëgg de. moo tax li muy xasal nag joxoñ na leen ne waxuma yàlla waxuma yonent bi ab xutbu laa wax. jamono bu feeñ. bu jamono bu feeñ mooy faj Ndeysaan, sama yaay. oh. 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 waaw. te kooku nag ah. ak yàgg faj aajo. waaw yàgg naa faj aajo. wuy ma sëñ Maxtaar. ah faj aajo yu mbiram.
yàgg naa faj yàgg naa faj aajo sëñ Ibrahima almasari bi nga ko fekkee Sanosi yan bayit la def ci moom. oui. fa alayya adyunu ixwatan xasamtuha waaw bayna alkiraami laxal an yaqduha waaw boobu da ko ni maa ngi am yaakaar ne sama bor yi ma séddale woon bu yàgga yàgg te teguma la bët aajo jooju yaa koy faj moo taxit moo ko faj de. mu ni ko fa alayka yaa muxtaaru awalu xismatin wa alayka yaa siddiquna saaniha la ilaha illallah. fa alayka yaa faaruqu saalisu xismatin gis mu sax turam wa ci biir alayka yaa xusmaanuna taaliha ba léegi waxu turam de. ba tey waxut turam ba léegi waxu. tey dañuy xasal. waaye lan waay. man ti sëñ Ablaye café gi nag waxal ak moom nii. ba tey dañuy xasal. ak Sëriñ Tuubaa dama defar café. ba tey waxut turam allahu akbar. ndeysaan mais man li ma gën a yéem. mooy ñiy wax ak Sëriñ Tuubaa ci méthode bi ñuy wax ak Sëriñ sëñ Tuubaa. Matar. ne maa ngi nee na du defar café gi de. day màgget daa bëgg si Ibrahima Fall de dana ko def de Baye Fall Baye Fall dëgg loolu may màggeen waxu ko de xam nga am nga ne. day màgget ma bàyyi ko foofu rek waxuma la mais gis nga Sëriñ Matar. c'est gis nga li nga wax sànq ne xut bu jamono bu feeñ. waaw xut bu jamono bu feeñ. kon xam na ni waxut ak yàlla. déedéet waxut ak yenant bi. kon woy bi am na ko moom. am na ko wax moom xut bu jamono bu feeñ mooy faj samay xaajo. waaw te ak ko waa àggaleel waaw parce que mag ñi. dañ daan am aajo. waaw sëñ Ndiaye Cissé ma danaan génn. waaw ni nangu leen ñaan ku tedd kee ngi ñaan. te boobu. sëñ Tuubaa néew fi dañuy jékki-jékki mu ne raayoo la ñu gis loxoy sëñ Ndiaye Cissé am tifliti ku tedd kii. waaw sëñ Ndiaye Cissé. mu ne raayoo leen. ku mu doon moom. mooy bàyyi suñu Mor Mbaye Cissé mooy bàyyi suñu Mor Mbaye Cissé. de dama ni ku mu doon moom. kenn daa xam ku mu doon sëñ Ndiaye Cissé sëñ Tuubaa da koo woo mu ñëw mu ne ko dégg naa mën nga alxuraan ne mu ne ko Mbàkke wax nañ ko de. ndax xam ne ni sëñ Tuubaa kenn du bàkku ci kanam. waaw. mu ne ko bisimilah taril ñu dégg faatixatul kitaab suratul baqara sëñ Tuubaa ku bu mosoon a bëgg dégg alxuraan du yàkkamti. li baqari di gudd gudd dagoo diglu mu tari ko ci kanamam. sëñ Tuubaa mu ne ko songal Ali Imran mu songo Ali Imran mu ne ko songal Rahman nga ni. mu songo Rahman mu tëbal ko mu noppi nga ne ko ana bu ngeen bindee kaamil ñaata ngeen ciy laaj mu ne ko Mbàkke ab dërëm mu ne ko bindal ma benn ndeysaan caay. sëñ Ndiaye Cissé bind ko bind mu wow koŋ ala ko wax de. ñëw indil ko sëñ Tuubaa dëpp ko ci nopp bi bu daan topp alxuraan daaw ko ibbi da koy dëpp ci nopp bi mu wax ak bayit yi ay wax. araf yi njëkkanteeg nopp bi ku ci nekk ni ko ñëw naa fa ma war a nekk naa fa ñoom laam ñu madd naan sax ñëw boo ko la. bàyyi madd bi day ñëw day ñëw loolu madd boo ko bàyyi day ñëw kalaame nga ni. mu ne ko waw naa koŋ leer nañu naññ ba araf yëpp ni ko ñëw nañ mu ne ko hakasa Ndiaye Cissé araf yëpp nee nañ ñëw nañ nee nañ ñëw de loolu de suñ Tuubaa ko mos a def ci àdduna. képp yëpp nee nañ ñëw nañ allahu ni ko ana ñaata ngeen ci doon laaj mu ne ko dërëm mu ne ko kan nga xam ci seex si nga xam ne si yeewi naa leen ba defar leen ba yeewi leen mu ne ko sëñ Massamba Diop Sam mu ne ko demal ne ko mu neexal kaamil bi ndeysaan daal di bind leetar jox ko ni ko boo demee jox ko la ilaha illallah. mu jub sëñ Massamba Diop Sam ni ko jëyi kaamil bi ni ko ku tedd ki nee waaw nga weexal kaamil bi daal ne ko leetar bi moo la ko jox sëñ Massamba Diop Sam ibbi leetar bi gis mbindum sëñ Tuubaa daal koy dugal ci jëwam ci jiba poos ba. waaw ci la jëwam ilaha illallah. daal di jël kaamil bi ni ko joxaat naa la ko daal di jël ñetti téeméer ay waay ni ko maa ko def ngir barkeb kooku oh te boobu ab dërëm lañ doon laaj. ab dërëm moom mu jël ñett téeméeri dërëm. ni ko maa la ko def ngir kooku xalaas moo tax ma ne la mooy faj suñuy xaajo waaw dëgg la nangu naa. nga xam nga ne ma jekk mbaa may taxaw ma noppi mbaa may nelaw waaw. muy faj suñu ñu faj suñu aajo wallaay. diggante àll ki kër la def fi man benn fu ma fi toll di ko woo muy faj samay aajo maanaam dalaa bëgg wax ne àll bu ma nekkee ci àll ba. waaw ak bu ma nekkee ci kër gi yëpp. laa yemale benn la laa yemale. fu ma ko woowee mu wuyu ma fu ma ko woowee mu wuyu ma lii nag garaw na moo tax mag ñi dañ daan toog rek daawuñu tudd turam est-ce que xam nga ni ñun ñoo ko yem di tudd turam nii nu mu ñu neexee ñun ñii. mais mag ñi daawuñu tudd turam déedéet dañ ko wormaal sëñ Maxtaar. avant ngeen di ñëw yéen ñii man ak sëñ Bàcc Fay ak sëñ Lamp mi def naa. waaw danoo toog fee di waxtaane magu murid yu njëkk ya mooy ñoom ñoom si alaaj Sëriñ Fay ndeysaan ñoom alaaj Sëriñ Ngom diiwaan ndeysaan mag ñi fi newoon nanu muritee woon ak nanu meloon nga xam ni boo leen xoolee yëg sëñ Tuubaa ay gore cëy maanaam ñooñu boo leen xoolee rek li nga daan yëg waaye da nga yëg sëñ Tuubaa waaw ba ma nettal leen ni leen alaaj Sëriñ Fay mii ci Pikine mës naa def loo xam ni yal na yàlla yokk leeram amiin marchand ambulant yi doon lar ci buntu Pikine waaw mës nañ leen faa jëlee maire ba fa newoon jëlee leen fa ñu ñëw def délégation ñëw ci moom ni ko nun kat dañu faa jëlee te suñ daayira lañ fa sosoon di fa liggéey addi ju ñu yóbbul sëñ bi mu ne leen nañ dem jiital leen ànd ak ñoom
xoola fit wa ca murit yi barki Sëñ Tuubaa. ànd ak ñoom ba ca mairie ba dugg ni anam ki ñuy wax maire ñu ne ko mi ngi ci biir day réunion mu xëtt réunion ba barki Sëñ Tuubaa dugg ci biir réunion ba daal ni kan moo ci maire xamuñ kan la ci ñu ne ko diw la waaj a jóg ni ko man mii la mu fëgg comme talaata la ilaha illallah barki Sëñ Bamba loolu de mosuma ko yëg. waaye ni murid ko ya yow ñii fii ñuy liggéeyee li Sëñ Tuubaa di fi jëlee addi yi ñu jox Sëñ Abdu Lahat nga leen koy tere murid xanaa yaa dangaa ngo dof ndeysaan nangam taalal delloo leen seen ay place waay allahu akbar nga xam ni murid yi fit wi ñu amoon moo yéeme dañoo xamoon Sëñ kay Tuubaa. faj seen kay. aajo ngoog xam nga tamit nag seex yooyu dafa mat di delloo si. dafa mat di delloo si parce que jiw ne fi ne yi nga xam ne moo bëgg a dindi yooyu. waaw da koo matut déedéet te dañ ni yàpp rek. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke yi xew léegi. waaw ñu bëgg ko place ci sunu kanam. sëñ Lamp mii la nga nettaliwaat ko ci Sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba ci ah bismillah. waaw loola Kaolack la ko de nett lu yéeme la loola Kaolack ndangaan gii la ca kër sëñ Cheikh ga ca màggalu bi ñuy faral di def ci muharram waaw waaw wala ci baraxlu ñetti fani barax ñetti fan barax la. waaw nga xam ne sëñ Cheikh da koy màggal wàcceel micro bi tuuti da ko daan def foofa ca Kaolack waaw sëñ Cheikh Fall Baye góor ñëw ca sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ci biir kër gi waaw xam nga këram nga ca Kaolack te dend ak église bi waaw Baye Cheikh Fall xataaba di jàng xasida ma la ko wax ndeysaan njàng mi tàmbalee ba yàgg auto police ni dëdd gaare arrêté njàng mi ne indi leen permis bi permis bi mooy maanaam bala ngeen tant di takk Autorisation. autorisation waaw mu ngoog leen indi leen permis bi Waaw. ñu arrêté njàng mi di ko xool sëñ Cheikh Fall Baye góor dégg ni njàng mi taxaw na mu génn mu ngi sol ab turki dara waaw ndeysaan gàccoo ab sarbet sax socc su gàtt noonu la daa def de suñ moroom tamit moom lay nuru waaw socc su gàtt lay sax ni Barke gàccoo ab sarbet génn ni lu waral ñu arrêté njàng mi ñu ne ko ñii ne ñooy laaj permis yi ko yéen yéen laaj permis bi waaw ñun la poli nangam sàggam la wax xaar leen man lañ jox permis bi maa ngi ñëw la ilaha illallah ba mu demee génn ñun leen bis bu leen fi fekkee ab cartouche la génn tir jaar ak ñoom foo xam ne ku ci ne seet foo aw ña doon laaj permis mujj moo di seet fuñ jaar waaw ba mucc ñooñu ñoo amatul déedéet xam nga. mais mag ñaa ngi noonu mag ñaa ngi noonu maanaam murid yaa ngi noonu barki Sëñ Tuubaa Mbàkke murid yaa ngi noonu loolu mooy murid xam nga dañoo xamoon Sëñ Tuubaa. ok ndeysaan dañoo xamoon ni Sëñ Tuubaa bu ñu fexee ba mu place ñooñu nag ñooy premier rang bi. ah waaw kay ñooy premier rang bi sëñ bi jëflanteeg boromam. waaw liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ngoor li mu waroon ngoor. Waaw. nga xam moom rek commencé ngoor ci yàlla barki Sëñ ngeen Tuubaa Mbàkke ndeysaan léegi nag loolu ñoom dañ koo gis ni bu ñu fexewut ba mu samp dañuy perte. dëgg la de ñu fexe ba mu samp. maa la ko wax léegi nag ñun dañ ko def dañ ko bëgg a fooy ñu ngi koy bëgg a Xam fooye nga- wala boog dañ ko bëgg a réeré. dañ ko woyefal daal dañ ko nañ wéyful nañ ma baal ci kaw déedéet maam ñun ñii waaw. ñoo ko waroon a téye ñëpp waaye dañ ko woyefal bari te warta woyof warta woyful. waaw woyeful xam nga daal xam nga kii waaw wala falam bii. waaw loolu lay jàngale. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke yow boo xisee joxe sa bopp te sa joxe sa bopp gi wér. waaw nga xam ne sa joxe sa bopp gi dafa wér ci yow. waaw da lay wóor ni ki nga ko jox bu fekkee mat na. lii la lay dal. ndeysaan la nga tawat. waaw nga ñàkk a noppi. waaw nga noppee nga wax mooy man tawat ak ma noppi. nga wéetali ma toog ak ma taxaw. waaw ma wéet ak ma wéetaliku. waaw ma ne ci kër gi ma ne ca àll ba. waaw ma gis laag nga ñàkk maa gis. waaw ñu joxo ma ak yow toog ak ma beroo ci. ay waay ay waay fu ma la ay wooyee waay nga ñëw. ay waay ki mel noonu sëñ bi kooko yebaleen da nga juum. billaahi billaahi wallaay wax nga dëgg sëñ nga mu Matar def kenn wallaay waaye sëñ fi Matar sëñ mu Matar dëgg aywa yii nga lim nii ah. yii nga lim nii waaw. barki Sëñ Tuubaa man de Cheikh Ibra rek la ma jox ah mooma ma di. moom mooy faj aajo yi rek nga dëgg de maanaam mooy doxee loolooy mbir mi sëñ Cheikh waaw loolooy mbir mi gis nga sëñ Mbay Saar waaw waaw rek yàlla taala buur yàlla. góor yàlla soog bu mag ba. sëñ Tuubaa dafa am ay gani sërif noonu mu daan dem di ay gani naar waaw mu yebal kenn ki kër sëñ Mbay Saar mu dem fanaan foofu waaw bi mu ñëwee fanaan foofu sëñ Mbay Saar nag mag la woon sëñ Mbay Saar wax nañ ci at sax sëñ Mor Anta Sali ma ko 136 ans la dund waaw ku mag la woon am na 70 ans da ko ñëw ci Sëñ Tuubaa jéem. ok waaw waaw nga kon kooku mag la woon Sëñ Tuubaa dafa laat ko lu ñuy toll muy 130 nangam si waaw 136 ans kon at yi mu am jébbul la ko sëñ Tuubaa fulalaat moom baax na daal 136 ans ah wala ki man loolu mooy kat. waaw kay ki man loolu mooy kan waaw loolu sëñ Matar man maa nar a dee ci studio maa nar a dee ci studio man am na yoo xam ne attunu ma ko lii yëpp yaa ko fi indi yow kay fi wuyu ma yaa ngi dégg yaa fi indi lii lépp
pourtant li nga lex bo abiyaati Cheikh Ibrahima Jóobal Masar yi waaw radiyallahu taala jooju wax sëñ Tuubaa ci at ca borom juróomi téeméeri borom waaw waaw ndeysaan loolu nag sëñ Mbay Saar ci sëñ Tuubaa ba mu ne ko yàlla waaw dëgg la de dëgg la de dëgg la de dëgg la de déet moom kay sëñ Tuubaa war na ko moom lu tax moom moo am yàqin ci li muy def waaw te magum jëm mu tënul tëbul tëb rek di xool sa borom doomu aadama comme yow daanaan ko yàlla am na lu xew waaw déet ko am sax maqaamam tawasulu ci sa am na lu xew waaw xam nga nit bu amee maqaamam xam ne daa war a tawasulu ci boromam doonatul ko ndaw dëgg la de dëgg la dëgg la de néegam na tëdd naafi la jàng alxuraan ba pare naafi la tawasulu ci boromam ni ko bor bi ma am du lu ma lekk lekk ko du lu ma leb dan ma ko dénk ma denc ko ci xamatuma fu ma ko denc Ndeysaan. repère bi wër maanaam xamtu gi mu xamtu booba ma ngi dandaa gas di suul waaw xamatu ko nag ka xamtu gi ragal na yàlla mu wër ko ba sonn gisu ko mu ne yàlla daal comme yow ndongo yàlla mu jëréew maa yax faa yaa xam ne maa dafa ngi gën wékk ci bëgg nga fayal ma bor bi Allahu mu bët set ñu ne ko ñu ñëw ji ko kaay wuñ sëñ Tuubaa la ilaha illallah loolu fekk sëñ bi ñëw ci dëkk bi sëñ bi génn ne ana Mbay Saar daara man mbooloo mi ko tudd Mbay Saar néewu fi mu ne wëral leen ma ci dëkk bi ko tudd Mbay Saar mi ngi fi waaye sëñ Tuubaa kenn du ko koy wër si ci moom la ilaha illallah mu ne lu xew ñu ne ko ku tedd kee lay laaj mu ne ko ku tedd kat ñu ne ko sëñ bu mag bi ci njariñ sawet naa man ndax xam na ma ndeysaan ñu ne ko Mbay Saar daal la nii wërloo ca ba nu xëyee ba tey noo ngi wër Mbay Saar noonu moom nga tudd waaw yow daal lañ fi gisum Mbay Saar mu ne man de gis aw mag moom benn àllaaqa benn relation bu war a tax mu woo ma looloo ma jaaxal man ndax du meneen Mbay Saar ñu ne ko comme yow Mbay Saar nga tudd ñëwal ba moom daana def yu mel nii yow ñëw rek ñëwal ba noppi rek ndeysaan ko wax mu ñëw si mu ne ko guux ak gisee xaalis di ko wàññi ko mu wàññi ko mu ne ko aajo jaa ngi ñëw ñu yàlla faj na ko mu ne ko déet nee ma yaa yàlla waaw kay kon moom fu wóor la joggi waaw ndax man damaa wéetoon ak moom te kenn ñetteelu ah kenn nit ma waaw ne ko nekkate moom fu wóor la joggi xam nga non sëñ Mbay Saar fu wóor la joggi xam nga di ko nee ma yaa yàlla Cheikh Sey laa ilaaha illallah ilaha illallah mu ne ko Mbay Saar sëñ Tuubaa nag ku ragal yàlla la maa la ko wax c'est tët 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 maanaam jàppante rek sëñ Mbay Saar foo xam tuuti mu dóor sëñ Mbay Saar ah waaw bi mu ko ne yaa yàlla waaw tuuti mu dóor sëñ Mbay Saar sëñ Tuubaa nag kenn du ko wax loolu ci kanamam waaw, di ko kafeem waaw déedéet da ko nii da ko ne ah xanaa kon yaa yàlla mu ne ko Mbay Saar mu naa mu ne ko déggoo li ma wax de dama ni sa aajo ji nga doon wax yàlla faj na ko laa la wax mu ne ko kon yow yaa yàlla ndax man moom laa waxoon waaw ndax yàlla laa waxaloon man tey mu ne ko Mbay Saar fii kenn du fi bokkaale suñu borom kenn du ko fi foye moo fa jaar de oh jëlali sa aajo co dem comme da ngay fa man fawuma allah mu akbar ne ko maa la gën a dencim po ndax yàlla laa waxaloon man waaw rek moo ne sëñ Mbay Saar man Mbay Saar fu wér la man sëñ Mbay Saar neex na ma barki sëñ non fu wér sax la tegu sëñ tubaab yi nag woote dinañ ko génneel kër gi Mbay Saar bi ko dee jas di ko génne mu yuuxu ca kaw ni yàlla géey li muy bañ fi taxu ndax man moom laa waxaloon yàlla ji ma sëñ tubaab ne dab leen ko taf leen gémmi gi mu waxati loolu sama kër gi ay la ñu jël suuf di xas moo sëñ Mbay fu wóor la joggi fu wóor la joggi daa joggi fu wóor xam nga loolu moo tax ne xes boobu dañ làmb ganu na gis nga la ma la netti xes boobu nga xam ne daa sëñ Tuubaa am gani naar nekk da daan yóbbu demal fii kii mun ko demal kër sëñ Mbay Saar fekk sëñ Mbay Saar génn naar bi am naar moom dafa xaw a buure waaw daal di fëgg ay tànkam sërif la daal di jàll ci digg laal ba tëdd waaw sëñ Mbay Saar ñëw ñu ni daal ni ku ne ci néeg ñu ne ko sëñ Tuubaa ko fi yabal moom it mu fëgg tànkam jàll ci lal naar bi ni ko wàccal lal bi naar bi ni ko hee mu ne ko wàccal lal bi man sërif laa tudd dama bokkoo nit ku ñu lal ooy sërif waay moo tax ki niy waxtaanee waaw daf ñu yàgg gëmloo suñ bopp fa lay sa yuuji bu sawaadal jismi safa atal fatawa su alfa moo ñu yàgg gëmloo suñ bopp mu ko dafa gëm bopp moo Billaay. dafa fer billaahi noble maanaam sëñ Tuubaa danoo def ay suñ noble Mbay Saar ni ko lan moo tax may wàcc lal bi te maa ko moom ma la ko wax mu ne ko nun duñ bokk nit ku ñuul te man ab daal laa su ma waxee sama borom mu faat la léegi da lay faat kon wàccal lal bala ma laa faat boobu xamul ki sëñ Mbay Saar àndal sëñ Mbay Saar ni ko ku dul sëñ Tuubaa nangam wala waaw nangam maa la ko wax jaar ko jaar fa la jaar waaw da koo tàngaloo wax nga ne al isaar tak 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 fii àla ala la xel waa jër kon ñiy diglu xam nañ li ma bëgg a waaw wax xam nañ ko waxi sëñ Mbay Saar la maa la ko wax nee na foofu naar bi daal di mer ni ko ba wàccul lal bi ma faat la ci guddi gi sëñ Mbay Saar nee na ma ne ko boo dee yàlla tawali xal rek waaw ku dul diw moom faaliwu ma la guddi jot fajar jot sëñ Mbay Saar ni bërët ci lal bi jug di naafi la waaw def ay nam daan def ay lawraatam xaar fajar jot mu julli mu ne naar bi xanaa daa biddanti naa ko yee ba xam ginnaaw ab dàll la kat wax dëgg yàlla war naa mën a jóg fajar julli waaw mu lal ko mu nag sedd na guyi àdduna mu lalu yëngal naka naar bi sedd na guyi bal ba la dóor ca biir boobu téléphone moom it nag mu jaaxle lool ah dana jaaxle kay daw ci ko tedd ki maa la ko wax tedd ki da koo siin nag daal di jël kol ko taf ci gi mooma de noonu mu daan def xam na ne xew de
daa xam li xew. jël det teg ci bañu daal di muuñ. xam waaye su ma ne ko boo ma dimbali dinaa jaaxle de. la ilaha illallah. dinaa jaaxle de ki nga ma yabalal faatu na de. maa la ko wax. sëñ Tuubaa ni ko bu mu la jaaxal nag. dee ci guddi daa mel di ngeen doon werante mu ne ko dañoo werante ba mu ni ma dinaa la faat. mu ne ko baa jàppoo ni lam la waxoon mënu ci dara aka koo mën ndax am daal la lu mu wax suñu borom da koy def. waaye bi mu ñaanee suñu borom ba suñu borom nangul ko ñaanam ci laa jooyaleeg malaakal mawti daal di rocc sa ruu denc malaakal mawti ni cëpp mënut a ñàkk ba ñu yóbbu ruu mu yóbbu ruu naar bi. xalaas. ma ko jëla jox sa bopp. waaw rek moo tax may yeewu mbaa may nelaw. may jekki mbaa may. noppi mbaa may taw fay samay aajo kooku boo wax dëgg. moo ko jar nag. xam nga waaye sëñ Maxtaar dina guddal fan waay. barke sëriñ Bamba. aco sëñ laamu ba léegi yaa ngi ci mooy yow mbaa may na la ñëw sëñ la waaw rek. sëñ Tuubaa daa baax daal daa yéeme yàgg naa faj aajo nga wax léegi. waaw sëñ laat de sëñ Tuubaa bu baax la. ndeysaan daa mas a wax ni. Mbàkke Juuf mu ni Mbàkke mu ni ko jox leen ma ruu yi. ma teggeeg yéen dem aljana. teggi. teggeeg yéen. waaye lii garaw na de. aajo bu rëy bu mag baa ngoog nag. kon kay la bàyyi ndongo bu doon wax dëgg la. boobu aajo wax dëgg la. boobu aajo ñu fi indi xam nga. waaw. tàbbi àjjana moom aajo ju rëy la. ju rëy mooy ak sal gaaya di. ak sal gaaya. mu ni ko Mbàkke Juuf jox leen ma ruu yi ma teggeeg yéen dem aljana. allahu akbar ëpp tëlaw. ëpp tëlaw. waaw ëpp tëlaw de jot na de. ah waaye maay seen kaaraange. waaw. barki sëñ Tuubaa. jox leen ma ruuy ma teg waaw maay seen kaaraange. maa dox seen digg ak tiit ma yowmal xiyaam. maa soob seen borom. maa soob seen borom. waaye loolu neex na. waaw léegi nag ku soob suñu borom noonu moo nu soob. moo nu soob affaire bi jeex na. waaw moo nu soob. maa sopp suñu borom. maa soob seen borom. waaw maa ko soob. moo tax daana wax ne adduna ak alaaxira lu fi baax loxo bii la. barke Xaadim Rasuul fekku ma ci dëgg la. loxo fekku ma ci loxew mën a. loxo ma loxew mën a xam nga loxew mën a nag. ah Code responsabilité bu rëy la. loolu kenn ñemee ko wax. loxew mën a kenn sañu ko. loolu gone kenn sañu koo fi. gone ñemee ko wax de. waaw loxew mën a kenn ñemewu koo barki fi. sëñ Bamba kenn ñemee ko fi. kenn ñemewu koo fi. waxoon nañ ñetti bayit day. yoo xam ni ba ma ci dalee damay toog ne teg li daloon sëñ Bay Saar bëgg maa dal. waaw lan. bu mu ne tafakkar jamili fii ka iskunta nutfatan. ay. falatan sa taswiri li shakhsika fil hasan. luy sànn. ay da wa kun wasiqan bi fi umurika kulliha. sa akfika minha ma taxaafu wa ma taxsha. tojal na ko de. wa sallim ilayya al amru fa'lam bi annani sa anfizu ahkami wa af'alu ma asha. na nga ko toj de moom. mooy kii wax. déet doo ko bàyyi noonu sëñ Maxtaar di. luy sànn. tafakkar. fàttali ko baa nga xalaat. waaw. sabab taar ci yow. iskunta ba nga doonee benn toq man yi. wallaay ndeysaan. bul fàtte ba ma lay créer di la melal ci sa biir ci biir. waaw. jurukaayu jigéen yi. ndeysaan ndeysaan ci kambukaay ya. waaw ca kabukaay yow. wallaay ndeysaan. mu ne ko kon waa si xam bi wekkoon ci man. sa mbir yëpp wekk ma ko ngir ma man laa dimbali àdduna ak àllaaxira. waaw dëgg la de dëgg la de. te jébbal ma sa lépp ba ma ak moom ndax maa ko man ndax man a. waaw mooy li kii wax. walaay mooma. c'est wallaay barki sëñ billaahi mooma. faj bi muy faji aajo adduna ak alaaxira. waaw. ci laa bëgg a leeral tuuti rek. ndeysaan. ñu jàll. aca. fas naa yéene moom. du génn loolu daal. du firndeel waaw li yow sëñ kay Cheikh fi ne wax. nii man. sëñ Tuubaa dafa mas a maanaam faj aajo daal. waaw. da koo mën. xam nga sëñ mat sëñ Ibrahima Diop Masar nee na ko aslaxta ahwaalanaa allamta jaahilanaa. waaw waaw. des naa ni teexu dawaa man annukaa fii ka suñuy aajo yaa ko faj. lañ réere woon yaa nu ko xamal. moo tax mas naa wax sëñ mat Lamine wala sëñ Mbàkke Diouf ni ko sant leen yàlla. sant leen yàlla. waaw nee na ñu ne alhamdulilah rabbi mu ne jox nañ leen xel mun awwalina wal aaxiri xam-xamu ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi. allahu akbar. moom la de moom la de. allahu akbar. ci côté boobu. côté waaw xam-xam. waaw. faj na ci aajo. côté alal. faj na ci aajo. côté bàmmeel. faj na ci aajo. yaa sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. dafa am taalibeem bu ñu doon wax sëñ Cheikh Silla. waaw ibnu sëñ Maxtaar Mareema Silla. waaw. doomu Seex la. mooy maami ñoom siñ laaj si la xam naa leen. mu ngi noonu ay sëtam. mu ngi noonu. waaw. bi sëñ Tuubaa nekkee njaarim fa la faatoo moom. waaw. foofa dafa am ñu fa faatoo ñoo xam ne ñett ñi ma lay bëgg a wax lu ci nekk sëñ Tuubaa wax na ci mbiru yéeme faj na seeni aajo faj aajo yi nañ tëddal ci armeel. luy loolu. sëñ Maxtaar sëñ Seex moom sëñ Maxtaar Mareema. waaw. ak naar ba ñu wax buuna. buuna waaw. ak sëñ Basiiru Siise Jaaxa. waaw. ñett ñi. waaw. bi sëñ Seex si la Mareema faatoo. dafa fekkoon lu jiitu muy faatu dafa bind sëñ Tuubaa ab leetar. waaw. ni ko maa ngi lay dénk ni. man
jàpp naa ne yaay faj sama aajo dénk naa la sama bopp adduna ak alaaxira sama mbër yëpp wékkil naa ko ci yow. la ilaha illallah. sëñ Tuubaa jot lettre bi mel ni da koo teg ci barab ne ngelaw ëf ko lettre ba dem. yàggul dara sëñ boobu faatu. sëñ Tuubaa toogaat nañ lu war a jege at loolu mu ngi ci mel ne woon miskee sëñ Mat Lamin nettal na ko. waaw lu jege at. waaw. sëñ Tuubaa mës a génnee ci jàkka ji ci kër gi. di jëm ci jàkka ji xam sëñ Tuubaa jàkka ji ci biir këram la daan jullee. waaw jàkkay njaareem ji mënu cee jullee. waaw. naka lay dem ci jàkka jooju mu doon jullee rek. romb lu mel ni aw kayit wuñ ko fa tegal tuuti suuf ne ci. waaw sëñ Tuubaa sëgg for kayit wi. faxas muy lettre ba sëñ Seex Sylla moom sëñ Maxtaar Mareema bindoon. nga xam ne ay at la. ay waaw yàgg na. mat na at lu mu néew mat na at waaw. sëñ Tuubaa daal di jugewaat ci jàkka ji am jaaxle xelam demaat ci sëñ Seex Sylla moom. waaw. mu dugg ci biir kees gi laaj yàlla boroomam sëñ Tuubaa bu dee laaj yàlla. du jar muy def xel wa. déedéet connexion la bu du listixaar connexion la. waaw connexion la ci saa si yàlla xamal ko ci mbiru sëñ Seex Sylla ni ko innahu min ashaabil janna. ay loolu mooy lan. moom ne ko moom ci waa àjjana la bokk. moom sëñ Seex Sylla moom sëñ Seex Sylla. waay sëñ Tuubaa wëlbati kayit wa. waaw bind te ni. ayyuhal malakaani saa'ilayni fil xabri. fashhadaa bi annahu min ashaabil janna. loolay lan. yéen ñaar ñiy laaj ci bàmmeel. waaw maa ngi leen di seedaloo ni taalibe boobu ci waa ashaabul janna la bokk. bu ngeen ko laajee may tontu. may tontu. fajul aajo. an kay. mooy faj suñu aajo de jërëjëf. xanaa mooy sa ruq. loolu lu leer naññ la moom. daan roqi sa ruq am na benn naar bu tudd sa ruq noonu la ko suñu toit defoon. tamit déet sëñ Matar ñëwul ñu Zarok. c'est la même chose. ah même chose la. même chose la. ay ci kon. xam nga seen bi da cee bokkul. waaw. waaw. àggaleel. Ndeysaan mooy moom faj aajo yi de. ni muy fajee aajo dafa yéeme. bu jamono bu feeñ dalee faj suñu aajo. aajoy boppam it. waaw. moo tax sëñ Tuubaa ku dul yàlla. ndeysaan du sàkku ci moom ndimbal. loolu dëgg la loolu moom wér na moom. loolu moom dëgg la moom. jumaay njaareem ji. jàkka ji ma lay wax nii. waaw. mas na caa def yu mel noonu. yéeme ci nga xam kenn du sëñ Tuubaa. barki sëñ Tuubaa. billaahi kenn du sëñ Tuubaa. kenn du moom kenn du moom. dañoo ñëw nii mu dugg si di julli si daal di wax ni mihrab bi dafa mooy kaaba gi. waaw wax ni mihrab bi mooy na kaaba gi tuuti. daal di wax ni woo leen mbooloo mi ñu jubbanti ko. mbooloo mi ñëw sëñ Tuubaa yëkkati loxoom bu tedd ba. waaw. jàkkaarloog mihrab bi. daal di wax ni moom de bu topp si woon nii jëm si càmmoñ tuuti rek daal di jub jëm ni mihrab bi moo ne 10 topp loxol sëñ Tuubaa bi. sëñ Tuubaa te lu mbooloo waroon a def. te lu mbooloo waroon a def la. allahu akbar. xoolal jooju faj aajo. loolu def na ko gànnaar. nga ni. joxoñ ko la def joxoñ mihrab bi. waaw. ni bu topp si woon jëm càmmoñ tuuti rek day mu daal di ju xocc jëmmi mihrab bi ni 10 topp loxo sëñ Tuubaa. barki sëñ Tuubaa barki. billaahi. loolu baax na daal. loolu gànnaar Sëñ Tuubaa def na ko fa. ay waay ca gànnaar. ay waay. waaw bokk na ci sàppe. waaw. booba day doog a dugg rek gànnaar. xamaguñu kan la. bi nu kàbbaree rek sëñ bi daal di fittasu ki bëgg ki jiitu ni ko da ngaa mooy penku tuuti jëmal sa ndijoor. illah seetal loolu. benn waaye dagg julli gi daal di ko ne yow noo mën a jàkkaarloog wàllu yàlla wutul di seyxul murabbi jiite yow ngay gan bëgg koo corriger. wàllu yoo dagg julli ga. daal jël si sàppa gi. puus sëñ Tuubaa ci kanam. waaw. kooku daa maandu. ñu ne ko déet sëñ bi bu daa mu ne kii day jóg a ñëw ci nit ku ñuul la. mu leen déedéet ku la gën a xam penku moo gën a yellu ci imaam. waaw dëgg la de. wax na waaw kooku de maandu na moom. daal di jiital sëñ Tuubaa. kookoo maandu kookoo baax. maa ne gees xool sàpp gi ba mu jub mu ne tekk ci dara bi kàbbar ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo kaaba gi. boobu kenn wàll gi julli. ñëpp gis kaaba gi jëf la. te ñëpp di gis seen kaaba. de fu ñuy jullee. man dinaa kàbbar yam du kaaba di julli. xoolal loolu. loolu am na ci gànnaar. maanaam sëñ bi moom. maanaam sëñ bi man daal waaw sëñ bi moom mooy sëñ bi rek. mooy sëñ bi xam nga. amul xam nga- morom ji ñuy wax. loolu yàlla mi ko bind moo ko ber. dëgg la de amul dëgg la de dëgg la te de nag bu dese na dox ci amul morom de. Dëgg la de. nanu ma baal. ah baax na du moom laa lay wax. amul morom non. amul te morom loolu de dese nañ cee dox. daa war a daa dañ kàlla ji ñu ñëpp ni kàlla dafa war a jeex. ñun ñëpp dañoo war a wax ni maanaam sëriñ bi moom amul morom comme nu nga waxee noonu mooy dëgg. xam nga la mu waxoon. naar ba ñëwoon di ko laaj si. waaw. suñ Daawuda Kan day nettali te sax sëñ Tuubaa dafa am yoo xam ne ci diggam ak yàlla yonent bi ak murid yi ba ci taalibe yi lu mu ci mën a doon rek. moom da leen di bàyyee lañ am. di leen jëriñ ci li mu am xam nga noonu la ko waxee woon. wallaay wallaay ba ko waaji ne lan moo dox sa digganteeg yàlla ak sa digganteeg yonent bi. lu dox sa digganteeg sa taalibe yi. laa bëgg a xam. mu ne ko sama digganteeg sama borom jàmm doo nga fi dox. jàmm. jàmm rek. waaw. mu ne ko lu waral jàmm ji. mu ne ko lu mu digle def naa ko.
waaw ma la ko wax. lu mu tere bàyyi naa ko. wallaay ndeysaan. lu mu tere sax du ma ko jege. noonu la ko waxee. te lu mu dogal neex na ma. waaw loolu nag lu ci nit man. jàmm la ñuy séq. waaw loolu kese la de. waaw. loolu kese la de. mënu ko sa diggante ak yonent bi mënu ko jàmm lañu séq. waaw. mënu ko lu waral jàmm ji mënu ko na yàlla di bëggee. na yàlla bëggee ku bëggee yonent bi noona bëggee naa ko noona. na yàlla bëgg ku ko toppee yonent bi toppee naa ko noona. jàmm rek la ñuy séq. sëñ Matar. waaw la sëñ Modou Kéemaan waxoon barki démb. yonent bi waaw ci yonent bi. wajaxtu kulli lil wadudi. waaw samadi. yaa ngi dégg. waaw bi lay. mënu ko nag. sa diggante ak nit ñi. waaw. mënu ko jàmm rek lañ séq. dëgg la de. maa ngi nit ñi jàmm lañ séq. mënu ko lu waral jàmm ji mënu ko lu ñu am bàyyee naa leen ko. waaw. lu ma am bokk naa ko ak ñoom. a wax dëgg yàlla. ëmbal leen nag njariñ yu àndut ak lor. te bàyyi leen sama der. bàyyi leen ak sama der ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni. liñ naan fayu bu ma ko yàlla santoon sax fayu. waaw dama ko naan na def ci man li ñuy wax ak soxor ba noppi amuma ko. oh. daa baax Sëñ Tuubaa daa baax làmp. kon moog nit ñi leer. Sëñ Tuubaa doo ko baax. dafa baax barke sëñ Tuubaa Mbakke. loolu sëñ Abdoulaye Diop di wax mooy dëgg Sëñ Tuubaa dafa baax. daa baax de. mun ko sa diggante taalibe yi. Baye Moussa joxaane maa ngi koy siyaare nii la koy waxee moom it dana ma daa baax de. xam ko daa daa baax de. diggam ak nit ñi leer. ndeysaan. mun ko sa diggante ak taalibe yi ak ni ñu bëggantee. lu ko waral mun ko ñoom dama leen di jariñ. waaw ku ma munta jariñ dama lay bàyyi noonu waaye du ma la lor. nga ni. saa nafxin bi laa dara. waaw loolu yàlla daanaka li tax nag ñoom ñuy bëggante mooy dama leen a boole luñ mënta séddoo. ah. dama leen boole. luñ mënta séddoo. luñ mënta séddoo te séddoo guñ ko ba léegi. fu ñu koy séddoo yi. jël loxoom bu tedd ba. teg ci dënn ba ni man mii sama jëmm ji laa leen boole te duñ ko séddoo. ki sëñ Tuubaa Mbakke. naar ba ni ko ñii dama fii lii nga fi wax lépp moom. fu mu am. jàmm rek loolu kay mas na ko wax sax mas naa wax ni sant leen yàlla. jàmm rek. te sant yàlla mu jëmale ko ci boppam. ah. daani alhamdulillahi lazi hadana waaw. wa ma kunna linahtadiya lawlaa. loolu naa daan na lawlaa an hadana la. ñoo leen ko waxee daal di jël loxo bu joxañ ca dënnam. nga xam ne loolu bi ko alxuraan wax boo tax moom. waaw. ay la. lawlaa an hadana la. xalaas. waaw te sëñ Ibrahima Diop da ko wax ni daa wax ni ñeen ku bëgg yi may. tey ak loo mën a bëgg baax na tey am na lu mu bëgg de. yow ni nga ko defee rek. xam naa conseil bi da ngay moom. wër ni si taw responsabilité bu ñu am tànk ni nga ko waxee rek moo ma neex man. bari na borom Tuubaa. baax na. xam nga dafa wax lu leer. alhamdulillahi lazi daal di jël baax maanaam di ci haza. dënn bi ne la xësa. waaw. ñun la waxal. pourtant lii mas na ko wax. waaw li haza. ah baax na. parce que yàlla murid yi yàlla ngi leen gindi ci sëñ Tuubaa. dëgg la. yàlla dogal. ñëpp nag ñëpp sax dama ni murid rek waaye ñëpp yàlla ngi leen gindee ci sëñ Tuubaa ndax nafaani wa biya. yan faamul wara. waaw yàlla jariñ na ma te ci man lay jariñee mi def yi la ilaha illallah. loolu la. waaw tam moom waxaat daal ni yàlla suñ borom ci boppam ci moom ci boppam ñi réer ak ñi xam ñëpp ci man la leen di jariñee. waaw. nafaxte bi joxoo la. wala alima. wala alima. ndeysaan ndeysaan. ci man lay jariñee ki xam ak ki xamul. barke sëñ Tuubaa Mbakke. wala tusbassir zawil ta'allumi Turran. turran. wa zawil jahli wal tarud li xiini. barke sëñ Tuubaa sànq bi ñu maa ngi koy wax man ko xasida gu am solo ngi ni guñ mat a waxtaani muy inna ni auzu billaahi. moo ko wax de. dafa daw yaram. moo ko wax de. gis nga waltu basir yooyu dafa doy waar waltu basir yooyu mu tegale foofu bii yow ma daaw ak waltu basir bii yataama dawaama ansihim bi ansihim bi abaahum kulli hiin yàlla jirim yi nga xam ni wala baay yi nga xam ni loolu daw amuñu na day yaram. amuñu baay daa daw yaram. na nga leen béggalee ci sama jëmm ji ba bu ma gisee ma fàttaloo leen seen day ak seen waaw baay xoolal loolu yow. bu ñu manqué amour paternel bu ñu manqué amour maternel waaw. naa leen jooy sëkk nag sama jëmm ji na leen béggal moo ne nag sëñ bi loolu dafa daw yaram di loolu dal di. moo tax sëñ Ibrahima Diop sëñ Bamba dafa wax ni yaa taaliba nayla saadati kulliha waaw. baadir li ahmada xun min raajin taamia waaw. yow mi jóg ngir sàkku ami may waaw. amuk texe waaw. gaawal nga dem ci sëñ Tuubaa boo ko defee mucc. gaawal rek neel fëxët rek jëm ci sëñ Tuubaa ki sëñ Tuubaa Mbakke. ku fa dem sa yaakaar du tas billaahi. daal di wax ne fa ida bihi rumtal huda alfaytuhu najman yunassi kulla najmin laamii ay gore. la ilaha illallah. gis nga booy sàkku ak njub waaw. fëxal dem ci moom ba tey rek c'est bidiw la boo xam ne ba mu fenkeel la ngiisal bidiw yëpp leeram moo ëpp leeru bidiw yëpp maanaam ci gàttal loolu la yàlla moom dogal. sëñ Tuubaa ndax tolluwut ak gennuk leeru sëñ Tuubaa barke sëñ Tuubaa Mbakke. daal di wax ni yow miy sàkku loolu bi mu bëgg a mucc sax demal ci sëñ Tuubaa ndax mooy kaaraange gën a rëy da lay musal ci balaa musal la ci lépp loo xam ne day tax nit ki am yi jafe-jafe daani wa isal tajalta li ruknihi alfaytuhu xisnan xasinan min balaa in waaqi daal di wax ni bu fekkee da ngaa mar sax ndox ma teey mi sëñ Tuubaa mooy rotukaay bi boo demee sa borom dënn yu xóondooñ yi mar yu xóondooñ ñi ko amee mu metti. buñ bëggee
naan gu neex naan gu teey yaboo ngeen daw dem ci sëñ Tuubaa dëgg la de wa iza zamixta sayqu atyaba mawridihi yunfi sada min xayri maa in naafiin te yàlla daal di wax ni booy jàmbat xiif sax bu yeboo nga dem ci sëñ Tuubaa xiif waaw moom boo xiifee boo demee mu reggal la te li nga bëgg di nga ko am aji xiif ju ñëw ci moom mu jox la nga lekk ba suur daani wa iza stakayta wa iza stakayta al juu'a yammam baabahu tazfar bi akrami mut'imin li jaa'i loolu mooy fakam saahimin waaw law laaka ma zaala jaa'ihan waaw ma zaala jaa'ihan ani boo raflee sax te bëgg koddaay ñun demal seeti sëñ Tuubaa mara na ko xiif bu du war a moom du rekk mu boo raflee te bëgg koddaay demal seeti ko ndax moom bu ko ku ko woo mu wuyi la waaw barke sëñ Tuubaa wa iza arita sayqi yuksu aariyan wa nujibu daawata taibin mutawaadiin kon sëñ Tuubaa mooy koo xamante ni si ku am njàqare ku am tiis boo ñëwee ci moom mu fajal la say tiis fajal la say njàqare dëgg la mooy sëriñ boo xam ni ku ko woo mu wuyu la te day faj aajo ci biir xam nga xutbub jamono bu feeñ ci lañ toll mooy faj samay aajo mooy faj aajo yi de sëñ Tuubaa xoolul ku ñëw ci moom tey ak ki ñëw ci moom démb ci yam sëñ Tuubaa soxlul dara borom waykat ba dañ ko bëggal wurus bëggul xaalis faalewul nag ci doom bi lee ma koy safam lay jox naari gànnaare sëñ Tuubaa lu way ñëw gis nga suñ borom dafa wax yonent yàlla Zakariya ci alquran bi muy ñaan doom dañ ko yaa Zakariya innaa nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya wax ko doom ji ma la war a may nan lay tudd borom takku min xablu Sammiya waaw Sammiyaan waaw amul kenn ko mës a tudd kenn mësu ko tur bi ma lay may kenn du ko mës a tudd moo ko mooy wallaay Sammiyaan wallaay naar bi dafa jógee gànnaar Ibrahima la tudd waaw bi mu ñëwee fu ne ñaan lu na fa moom naar bi fu ne ñaan lu na fa ngir bëgg am doom waaw ñu tegtal ne ko da ngay dem njaarim am na ku fa nekk ku ñu tudd Ahmadou Bamba kooku de yaakaar naa boo la ñaanalee ci yàlla di nga am doom maa la ko wax de fekk commerçant la woon nag da daan dem ay ndar di jaay di bi ba ndar nag mu laajte ñu ne ko léegi da ngay jël saxaar gi waa ci Jurbel waaw keroog bi mu ñëwee moom ca raay ba lañ ko gàttandoo moom waa ji dafa ñëw ñu ne ko ana Ibrahima mu ni maa ngi nii mu ne ko sëñ Tuubaa la ñoo ne nañ la jël si eh mu ni déet binduma lettre wootu ma yónnee mu waaw taxaw ma la ko xamul kooku ñu ne ko comme soo ñëw rek sëñ Mbaye Sarr jaar na fi moo ma de ma la ko sëñ Mbaye Sarr jaar na moo ma fi de ko yooyu yëpp daal lijjantuñ ko ñun daal nee na ne li jëf yaa fi Ibrahima mu ne waaw mu ne ko nañ si yaa jàll jógee gànnaar waaw mu ne ko ñëwul na sëñ Mbaye Sarr jaar na fi mu ñëw sëñ Tuubaa nañ ko teral yóbbu ko ci néegu gan ya lay lay ñu teral ko mu ne nañ ko woo mu ñëw waaw sëñ nga booy mës a gis ku baax ku xam yàlla waaw ku sell ku maandu ku sàmm ku dimbali jaam ñi borom yërmaane ji mooy si Ahmadu Bamba xaadimul rasul loolu dëgg yërmaane tax bu daan toog daawul yegg suuf lu ci bëri day copp ngir xam sañ-sañu yàlla ak yërmaane ji mu am ci suuf ndax jàpp ne suuf mi def la comme moom ndeysaan sëñ Tuubaa daawul dox bu baax ci yàlla tànk yi da ko yëkkati du ko diri waaw moom ab cal du ko dëj bu baax ku dig bu baax danaa war mal suuf looloo waral ñu naan doxul ramatu la daa dox wallaahi te moo ëpp ñëpp kàttan nag boo ko peesoon mën naa bañ a mat fanweeri kilo nangam kattanu biir la yor te bu taxawee àdduna yëpp taxaw bu ñu ko tegee ci baskil mu wat ñëpp dëgg loolu la yàlla dogal borom kaala gu weex gi kenn toy ci kaw diis gann ci biir saf sàpp ak borom nee na ci bari nee na foofu naar bi mu ñëwee bu jox loxo sëñ Tuubaa ni ko yaa Ibrahima innaa nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Ismaïl ay waay naar ma ne këpp kooku foofu kay këpp xaju xalaas mu ne ko tàllal loxo yi ñu ñaanal naar bi tàllal loxo yi li mu koy ñaanal yëpp naar baa ngi tuuri xéewal ah dana tuuri xew ndax ki jaar sa tur moom lu mu wax di nga ko def lu di nga ko gëm waaw naar bi nee na mu yëggale ay commerçant nee na ndekete yow maam suñu borom def na tawfiix joo xam ni waaw bi muy duggee foofu comme jote woon nag soxna si mu ni naa wër rek waaw bi muy ñëw fekk soxna si tollu diggante la ilaha illallah loolu jaaxal ñu bari moom mu xam li mu xam noppi moom naar déy ko soxna si te noppi waaw koy waaw waaw mu gën a jaw mu ne ko tudde naa ko Ismaïl ñu ne ko déet sa mbokk yi nanga lan mooy Ismaïl ak Ismaïl fu mu dëkk mu ne tudde naa ko Ismaïl daal waaw lu mën a xew daal Ismaïl la mën a xew daal Ismaïl lay tudd yaa ndax kii dañ koo indi ki ko indi nag waaw yaa yusuful xusn waaw wa muxtaaral kamaali waaw wa luqmaanal ulumi waaw wa isa kullu mawtaana waaw loolu la yàlla dogal yooyu la kibile man sa bayit yi Yooyu la sa bayit yi dafa rek kibile loo xam ne ci moom rek nga koy gisee ndax
waaw ñu ñuul ñeeg ñu weex ñu daan daw di ñëw ci moom. waaw xam luy firndeel loolu. ñuul ñi ak ñu weex ñi lay faj seen aajo. waaw. sëñ Tuubaa nii mu fajee aajo yi nit ñu ñuul ñi. dinaa la wax naar bu mu faj aajoom. ci baatin. faj na aajoy tubaab. waaw sëñ Tuubaa fajal na tubaab ab aajo. wallaay mbaa xam nga ni waa Madinatul Munawwara en 1922 la sëñ Tuubaa fajoon seen aajo. 1922 barke Serigne Touba 1922 ama Massasine. faj na ñëpp aajo yëpp. Madinatul Munawwara. ñëwal 1922. la sëñ Tuubaa faj seen aajo ñoom. nga ni barke alxuraan. ndokkee yow. problème la ñu am bu rëy. amee jafe-jafe. waaw ñañ ci woy alwahaabi yu ne ñoom ñoo amoon ñoo bëgg ci jot ci nguur réew mi ni raj coow li ni kur ñu yebal délégation neen dem leen ja Cheikh Ahmad Bamba. ñëw wax bi. seen porte parole bi. waaw par xasida gi mu tagg sëñ Tuubaa bi muy ñëw njaarim danaa ko mas a indi fii ñu xool fa mu teg sëñ Tuubaa kooka. waaw porte parole délégation kurxiyu la kurxiyu imaam kurxiyu moo ko ni xutbul wujudi satihul burhaani la burhaani foofu la ko ma xoolal li mu wax sëñ Tuubaa gis nga bi ñu ñëwee waaw ba ñëw njaarim waaw gisee ak sëñ Tuubaa wax ko seen problème sëñ Tuubaa yàkkamtuwu ci dara ndax xam na ni mën naa koo faj barke Xaadim Rasul da leen a booleeg sëñ Massamba semaine lañ fa am ngir mu dalal leen mu dalal leen di leen ganale ay wañ ba bu juróom-ñaareelu fan ba mu woo leen taalif ñaari xasida genn ga la tuddee Muhammadu Rasulullahi man sakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadu nuurul wara falaahi haaza Rasulullahi maa lam yaalami illa allazi xaata boobu kalami léegi nag xaata boo bi kalimi gi waaw dafa njëkkoon wax illa allazi lawhu lahu wa xalamu yonent bi ne ko lii tem-tema wut ci man faaw nga dugal ci sa bopp moom daa bëgg lu neex. da koo xam koo xam daa yonent bi ni ko koy jiñ keneen yonent bi ni ko illa allazi lawhu lahu wa xalamu waaw bokkoo ci bayit bi te kon du ma neex faaw nga bokk ci xaata mu ne illa allazi xaata boo bi kalimi daal leen jox xasida ga wax ca biir ñaari xasida la genn gi dinaa ñëw ca cat la wax ni waaw laa yentahil madinatal munawwara waaw suun hamaha zu baqa in sawara madina lu ñaaw du ko laal waaw dem leen am ngeen sécurité gëneen xasida ga mooy ila nabi rasulin jaa ana bi huda nasih tada bi kitaabin jaa bihi fa hada dëgg la kafe gi xasida googu la jëlaat mooy ñaari lu xasida ca biir la waaw ahlul madinati ahlul madinati yéen waa Madina min nii sarmadan lakum waaw abqa salaamin yutibul xalba wal jasada dëgg la dëgg la laaziltumu dëhra dëgg la. fi juudin wa tawsihatin yakfikumullahu man xat nafal anada yow nag suñu lamp ñi may kalaame ak yow bëri na ah waaw ni ngay gaañee gars yi daa mitti daal dani leen xam nga kéemaan la. dani leen ahlul madinati yéen waa Madina waaw na ngeen xam ni man Cheikh Ahmad Bamba gën ngaa sell nuyoo nuyu naa leen ko ndeysaan nuyu bii ma leen nuyu waaw dana sellal seeni xol ak seeni yaram dana saafara seen raggi xol ak seen raggi yaram ala ko wax di leen nag ba abadan ba waaw addunay tukki waaw dootoo leen tàqalikook ay tawsiha mooy ay xéewal akuk yaatu dootoo leen tàqaliko ba àddunay tukki. taqoo ngeen ba faaw ndax ka fa nekk tax ndax ka fa nekk laa ilaaha illallah. yakfikumullahu waaw lil jannaati man anada ba ajjana yi ba ajjana ba ngeen di tàbbi ajjana waaw ku féttarlu ku ne yàlla musal ko ci yéen allahu akbar ndax lan ndax fustum bi kaw ni abdillahi jaarikumu bi kaw naa doomi abdullahi ji ngeen dëkkal ngeen dëkkal mooy seen ñooñu daal di ñibbi seen aajo faju ala ko wax ñooy naari commande adjoint commandant bi nekkoon njaareem waaw adjoint commandant waaw daa mës a ñëw ci kanamu sëñ Tubaa jaaxle sëñ Tubaa ngi njaareem gii waaw sëñ Tubaa mel ni ku koy xool nii am njëwam ñëwante mënu ko damaa jot dépêche dépêche waaw mooy télégramme waaw moo am jamono jooju bu may xamal ni sama yaay feebar na allahu akbar su ma ko gisul ba mu faatu lu bari dina ma rëcc sëñ Tubaa ni ko duggal ne ci néeg bee waaw mu dugg fekk yaayam toog muy wax di laaj yaay ji di ko wax muy bind balam soxlaa xam lépp sëñ Tubaa ñëw ni ko dikkal ñu dellu ndey ja ni mes mu mel ni ku fa daanu yuuxu sëñ Tubaa dana fëgg yuuxu ko kay ni ko dellul ca liggéey ba dana yuuxu da àgg këram waaw ñu ne ko beneen dépêche ñëw na nee na sa yaay faatu na mu leen sawaa maaraabu defar na sama affaire waaye mooy moos comme moom mun na xam aajo waaye ku defar sa affaire fajul sa aajo ak kay mooy faj suñu aajo xutbub jamono bi feeñ maaraabu faj na aajo mooy defar na sama affaire waaw léegi la ñaari dof ya waxoon mooy lan dof bi ñoom ñaari dof yi dañoo jàkkaarloog ñu ni ay dof la nu sax ngay wax waaw ñuy xool photo bi jàkk mu ne ko mais kii moom benn tànkam bi mu leb rek du ko wàcc mukk oh même benn tànk bi rek laay gis bu koy wàcc mu xam du ko wàcce mukk mu ne ko moo yow yaa dof ki benn tànk bi dafa xës ci aju bu ko wàccee àdduna bépp du wàcc wax na dëgg de wax na dëgg de nit ko waaw xam nga sëñ Matar mooy li ma wax rek gis nga kii nii waxtaane nii
moom daal xam naa ne sëñ Cheikh moom daal. talaata jii de man daal jàll naa daal. ndax ndax nga xamal daal maa ngi lay fàttali waxu Baye Bousso Radia. waaw pour nga noppaloo. waaw moom logiqueul. mu ngoog yenn wut maanaam. yenn wul maanaam am xel du ko xalaat am bokk nga ci daal de ko waxtaane muy neex. waaw gis nga ñàkk moroomam gi moo ko njëkk a wax. nga ni barke Serigne Touba ñàkk ndëndam geeg kaweem geeg amut moroomam yëpp dëgg la Serigne Touba fu mu ko waxee moom fu mu ko waxee boppam. sëñ Daawuda Kan moo ni tubaab bi dafa mës a ñëw di laaj sëñ Touba ay laaj sëñ Touba woolu sëñ Balla Coro waaw nee na bi tubaab bi di koy dogo ni mhm France ma yónni waaw nee nañ ñu ngi lay sant mu ni ko nee na France ñu ngi lay sant mu ni ko sant nañ ku leen santul mu ni ko nee na ñu ngi koy gërëm mu ni ko France nee na ñu ngi lay gërëm mu ni ko gërëm nañ ku leen gërëmul te bu mu waxaat dara na wax li ko tax a jug kooku daal ni ko France dañoo xool nee na luy nit ku weex maa ci raw waaw yow luy nit ku ñuul yaa ci raw mu ni ko ak ku weex waaw rek non dafa am personnalité. barke alxuraan dafa am personnalité. la ilaha illallah waaw mu ni ko luy nit ku weex nee nañ man maa ci raw français bi wax loolu français bi wax loolu waaw ni ko luy nit ku ñuul yaa ci raw mu ni ko ak ku weex oh maa raw ñu ñuul ñi maa raw ñu weex ñi ki Xaadim Rasul waaye loolu la yàlla dogal waaye waxtaan wa nag daa gudd jataay booba daa gudd waaw xaw ma di nga bëgg ma àggale comme an kay ayca yow kay si yow rek la ñuy déglu. lan la daal dañoo am soxla yi dara dañoo dem fenn. ah wax yow dëgg fenn yow rek la ñuy déglu dañ naan kafe nii. del naan ci café gi tey wax rek sa jëwriñ nee nañu wax ba doyal tey. waaw waaw ah sa yëpp lay la fay la. léegi mu ni ko France dañuy laaj yonent yi ñaata lañu waaw mu ni woo leen ma sëñ Balla Coro ñu woo sëñ Balla Coro mu ñëw mu ni ko nee ko yonent yi xakkadun lañ xakkadun waaw mu ni ko ñi ci ay mursal mu wax ko ni ko jeysun lañu mu ni ko ñan ñooy ulul azmi mu ni ko juróom lañu mu ni ko kan ak kan la mu ni ko Noohun Muusa mu ni ko Muusa du yonent français wax loolu français bi ni ko bala ngaa jàll ñi lay diglu nañu xam ne xaqadun mooy téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent. ci ay yonent jaysun mooy ñetti téeméer fukk ak ñett. ci ay yonent. waaw koy waaw jërëjëf ayca. suñ tubaab ni sëñ Balla Coro tubaab bi daf maa laaj limub yonent yi ma wax ko mu wax ma limub ñu yónni ma wax ko mu wax ma limub ulul azmi ma wax ko mu ne ma kan ak kan la ma tudd ko Moussa mu ne Moussa du yonent Balla Coro nee ko day fen boobu nag suñ uy ma jataay boobu nag dina boobu toog ak tubaab wax ko baat bii kenn ñëw waaye ki joxe ndigal bu joxe ndigal dañuy wax de. waaw sëñ moom Balla la Coro daa jargandalu xam nga jargandalu maa ngi koy bëgg a xam daa tëb ba ca kaw jàkkaarloog tubaab ni ko ndax xam nga ma mu ne ko déedéet mu ne ko Balla Mbàkke laa tudd kii mooy sama mag di sama sëriñ nee na da ngay fen waaw rek Moussa ak yonent dégagé responsable sëñ tubaab daa bég ba dóor ko ka Balla Coro waxaat kooku mu ne ko sëriñ bi nee na da ngay fen Moussa ak yonent la ay mu ne ko Mbàkke yàlla nag def bëgg na na. baa bëgg na lool mu ne sëñ tubaab ni sëñ Balla Coro dellu sama ginnaaw yàlla def na li gën a gaaw mooy lan def na ma may Moussa def ko xaaroona bu ci delloo léegi suuf si lekk allahu akbar léegi rek bu ci delloo kooku amatul de. suuf si lekk ëpp tëlaw sëñ Maxtaar losegul bu ci delloo rek suuf si mëdd ko léegi waaw ma mën ko wax tubaab bi xam nga dafa yeewu mu ne sëñ tubaab ah Moussa ak xaaroona lu ñu jote woon ba manduloo ko suuf sa mun ko da koo weddi waaw rek mun ko waaye am na ci yaraanga mun ko man nag duma Moussa boo ci delloo suuf wan na la te duma ci am benn yaraanga barke Xaadim Rasul wax la yàlla lay diglu de bala ay si bëri sëñ Mbàkke duma maaram. ci am benn yaraanga xam nga lu tubaab ba wax da ko ne maa ngi dem ba nga féex ba nga fee sëñ Daawuda Kan mi doon neen ci suñu ñëpp daa daw loolu daw la. taw dafa daw waaye sëñ Daawuda Kan ma fekk jotaay ba waaw. moo ne bi tubaab bi demee waaw. sëñ tubaab dafa wax ne kii dootu delsi dootu del si dootu delsi waaw ba mu demee ñu ne ko waaw nan nga def ak maraabu bi nga demoon dafa dar gémmiñ bi moom tubaab bi ba ñu añ ba noppi toog lu yàgg mu ne maraabu de dama koo bëggoon a tardeel waaw waaye lim ma doon wax maa ngi seen ñaari jëmm yoo xam ne du ñu doomu aadama ci mbaggam yi ñoo ma ko naroon a def laa ilaaha illallaah mooy boobee mu ne ko boo ci delloo rek suuf si war na la waaw. moom tubaab bi tàmbali woon naa gis ay mbindeef yoo xam ne du ñuy doomu aadama ci mbagg sëñ tubaab yu ko bëgg a def loolu sëñ bi wax moom yàlla day xalaat rek yàlla yónnee ay ndaw moom day xalaat rek waxuma la tudd rek waaye xalaat rek yàlla yónnee ay ndaw. loolu kon mën nga koo gëmee ci Cheikh Abdoulaye bi muy wax ak Senghor. waaw waaw bépp du jub bi mu gëddee Senghor ba pare Abdoulaye Cheikh Abdoulaye ni ko da ngay kàcc. waaw wax na ko de Abdou Diouf dañu mun ko ante te boobu mooy premier ministre ni ko en tant que président ñu naan da ngay kàtt te dafa benn réaction yow tam sëñ président mu ne ko yow kon yow mënoo yor Sénégal kii bi mu wax bi président gaynde yi ne ci wetam ñaari gaynde yi gisoo ko waaw maa la ko wax loolu la ko gisuma ko mu ne ko waaw xam nga dara dëgg luy dara luy dara ak lu dul dara waaw ak genn wàllu dara sëñ Tuubaa nee na waaw moom ak lu ànd ak moom mooy dara moom ak lu ànd ak moom moom ak lu ànd ak moom mooy dara waaw nee na lu ànd ak yéefar yi ñooy genn wàllu dara lu àndut ak ñoom àndut ak tubaab yi doo dara ñun ñooy dara waa kër sëñ Tuubaa yi ñooy dara waxaatal wax ji nga ni moom ak ko ànd ak moom mooy dara mooy dara waaw. dañ koo laaj luy dara waaw ak lu dul dara ak luy genn wàllu dara mun leen man ak lu ma àndal mooy dara
mooy dara. waaw nun ak lu ànd ak nun mooy dara. mooy dara. yéen ak lu ànd ak yéen mooy genn wàllu dara lu àndut ak nun àndut ak yéen moo dul dara. daa dégg wolof sëñ bi mooy wolof sëñ bi mooy wolof. léegi ñun ñoo am dara jooju. mun ko sëñ Matar. ñun ñoo am dara ji. yi kenn mës ko dégg. jërëjëf war nañu tey tàgg na de. wax naa la ko maa ko tooñ. kii barke yaa ko tooñ kay. maa ko tooñ lamb maa la tooñ maa ngi tuub. sëñ Tuubaa rek kay fene dara. yow Cheikh Sëñ Tuubaa rek kay da ngaa wëlbati sunu laab gi. sëñ Tuubaa rek kay dara. waaw nga nag booy waxtaane Cheikh Ibrahima boo nee suñu. waa léegi nag kon nañu wëlbati suñu laaj fas nag jëmale ko ci séeb ah rek déet moom koy fi ne nii moom. bala nga ñëw yóbbu fu ñu amal xëyam ñun fi ne demagul léegi wuy ma yaa ngi ci waxtaane saa Cheikh yi yow da ngaa daanu fi. waaw yow wax daanu dëgg. moom moo tàmbali. waxoon na ma ko de moom daal xam na ma de waxoon na ma ko nee na ma fi nga dugg ni baax ci yow waaw yow moom teel na maa prévenir moom maanaam yow loolu baaxul tey jii moom ni mu la def baaxul. baax na moo tax it de en tout cas daal xam naa ni li ma waxoon rek xam nga bi muy dugg si moom dama ne leen diggante àll ki kër la def fi man mu di benn waaw fu ma fi toll di ko woo muy faj samay aajo waaw sëñ Tuubaa ñenn te wéet ak wéttili ko beroog jaxasoo fu mu fi toll di ko woo loolu sax moo gën a garaaw wéet ak wéttili ko berew ak jaxasoo boobu moo gën a compliqué. boobu compliqué sëñ Tuubaa saa yow wéetee yow kese waaw la gën a mën a faj sa aajo ba nekkee ci biir sëñ wala Murtalam sëñ Tuubaa mii naam ko ñëw ci moom ne ko ginnaaw bi sëñ Tuubaa mënu ko tuub ko am nañu ko gis biig mu wax ak ñoom ñu tontu ko. allahu akbar wax na dëgg de. nit ñaa ngi koy gis nit ñaa ngi koy gis muy wax ak ñoom muy faj seeni xaajo waaw loolu déet am na sëñ kokki waaw mooy sëñ Moustapha Diop kokki waaw dafa dama koy dégg mu nettali benn ab nee na benn ganuk sërif daa ñëw ziar si sëñ Mourou Soir jamono sëñ Jubaa ñibbee jumaa ji foofu ci penku jumaa ji waaw ñëw ni ko damaa bëggoon a ziare ji ku baax ki sëñ Mourou Soir boolu ko benn bëkki nekkam ni ko dama mu yóbbu ko ci ibil ko barab ba waaw nee na sërif bi mu ñëwee dañu asalaamaaleykum sëñ Jubaa ni ko waaleykum salaam yaa diw nee na bëkk néeg bu fa la yem oh dana fa yem de. d'accord boo ko la ku mbokkul ne loolu sëñ Tuubaa da koo wax ju leer te sëñ Mbay Sarr la ko wax. waaw li sëñ Maxtaar doon wax léegi. waaw loolu la ko wax ni ko. Babacar Sarr dégg naa ngay wax ci man loo xam ne xam naa ne dëgg la ci yow dinaa la wax lu ma waxul kenn. dëgg la waaw ni ko xam nga ki juróom-ñaari kuy jinne yooyu yi nga xam ne dañoo jébbalu ci man def ni yéen bi ma demee ci géej gi. def ni yéen waaw def ni yéen mu ne ko waaw xam naa leen de mu ne ko dama leen a sant. ñu xubbi ko sama jëmm ba xam ko ci dàq. mu ni nooru tamtir ma ca gën di gone xubbi ko xubbit woo xam ne kenn xàmmeewu kook sama jëmm. la ilaha illallah. daat ko ni moom laa jox ndigal ci sama tollee ci waxtu soppi ab liggéey mu xubbi ko sama jëmm bàyyi fi moom ngeen di waajal di ko defar bu ngeen noppee ci moom mu dellu ci mbokkam man duma faatu. waaw loolu la yàlla dogal. nooru tamtiir waaw léegi nag xaaral mais tamtiir loolu soriwul tamtiir mi tamit am na dayo de ah luy loolu. waaw dafa am lu ma la bëgg a wax. waaw loolu yomb naa gëm. ndax loo weddi gis mbindam. dëgg la. lam tan xu nii mu xaddamaatul mawti la wax. rafaatu waaw waaw. lastu amut nag. ndax nag bu ma ko ne leer. mais nag gis nga li nga daan abadan lastu déet amut. waaw abadan lastu amut ba waaw. at tukki man duma faatu. waaw léegi sëñ Matar. waaw dimbali ma li ma nettal lii. waaw waaw soxna maa aw fay woy juru sëñ Abdou Karim. waaw waaw radiyallahu taala wax na yàlla yokk leeram. amin moo ko nettali tam moom nee na moo ko gis jëxërën waaw jëmmi sëñ Tubaa ji. amul tëral. xam nga kër soxna may galas gi. dafa waaw. xaw a làng kër sëñ soxna mayum sëñ Tubaa. waaw waaw ñoo làng waaw. ñoo làng. ñoo ne ci ginnaaw ko suñ fan. ginnaaw kër sëñ Fallu ñaareelu mbedd mi la. waaw soxna maa aw fay nee na daa guddi. weeru koor la guddi. nee na ma toog ba mu yàgg muy génn di doxantu xam nga boo ndogoo ba noppi da ngay diis. waaw nee na mu génn noonu di doxantu ci buntu kër gi jékki-jékki seen sëñ bu mag bi ci boppam nee na mu génnee ci mbeddum kër soxna may mi dox ba fi miiru soxnaam kër soxna may mu sëñ Tubaa yem. waaw nee na sëñ bee jàddal boppam. barke borom Tubaa Mbàkke nee na mu koy seen nii. moom la de nee na ci lay xamee ne kon ndekk sëñ moom guddi gu jot dana jaar ci mbedd yi. bis bu set waaw dina wër jumaa ji lu wat lopp juróom-ñaari yoon loolu suñ góori suñ bis bu set nag laa la wax de bis bu set sëñ Matar sëñ góori tin moo ma ko nettaloon maag Cheikh Diop Mbaye mu ne loolu koy lu wér la moom boo gisee li tax sëñ góori tin nee na fajar gu jot ma wër jumaa ji juróom-ñaari yoon doo ko dellu Mbàkke sama kër waaw nee na lii sëñ Cheikh say wax la wax nee na sëñ bi saa bu ko wëree moom day fajaru barkeelu ci wër boobu sëñ góori tin fi ne li mu doon dund Mbàkke gépp saa bu jullee fajar day ñëw wër jumaa ji juróom-ñaari yoon duggaat otom dem Mbàkke cey sëñ Tuuba. xam nga ñàkk a moonu ko net ñàkk a faatam googu noonu waaw ñu ngi ñuy wax nga xam ne ñu lu ñu teg suñu bët la ñun ñëpp waaw kuy dund ak ku dundul xam ne ni Sëñ Tuubaa moom jugu fi wax day ko fiy jóg
te yow tubaab yenn saa yi nga wax seen àll yi ñu jëflanteeg muy jëflanteeg nit ñi nii nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi dund Sëñ Tuubaa tey la dàq faj aajo yi jamono ji ñu koy gis ak bët tey la dàq faj aajo yi te lii ñu wax léegi ci xaatimu munaajaat gis nga da nga wax nii lam taan ko nii muxaddamaatu waxad rafaatu gis nga loolu lépp loolu lu doy waar na mooy waxad rafaatu li may wax nii waxad rafa bil baqaayi sawti sama baat ci kaw mooy sama baat ni poto waaw dëgg la de maanaam waxuma ko ci suuf loolu nëbbuma ko la waaw na ko ñëpp yëg nii maanaam mu ngi mel ne Cheikh maa ngi lay wax lii mais faale wu ma ci kenn waaw ma na ko ñëpp yaa koy waxee na ko nëbbuma ñëpp ko waaw waaw tëb la wax waaw wala tanaazuxin wala samaata du ma faatu man waaw oh du ma faatu lii daxaa kenn mosu ko wax ci àdduna déedéet non sëñ bi dañ ko war a waxtaane sëñ bi ñi ñu xam ne lii day yuallimul hayy lazi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut aywa ci yàlla miy dund laa ilaaha illa moo xamal ni ko doo faatu taxawal foofu yuallimul xayb waaye léegi boo bëggee wax boo bëgg léegi lay waa ngoog may ma tuuti yow may ma tuuti bala ngaa jàll may naa la tuuti lay waa ngoog waay ja yuallimul hayy lazi laysa yamut yuallimul hayy xoolal dama lay wax tey si bala nga àgg jàll xel la koo xamal doo xamal ma fukk bii bi la waaw waaye dama lay wax dafa bëgg a xam le ni xam naa yàlla mi nga xam mooy dund te du dee lay yuallimul hayy kon deful boppam yàlla bokkaalewul yàlla dafa du dee rek waaw rek dogal bi yàlla la ci te yàllaa ko dogal ci moom waaw waaw xam nga xam nga il faut wax il faut nga xool ni mu posé loolu daa garaaw waaw xam nga yuallimul laahul alim mënoon na ko wax waaw yuallimul karim mu mënoon na ko wax yuallimul hayy lazi laysa yamut la ilaha illallah ki nga xam ne mooy dund te du dee moo xamal alxalqa mbindeef bi ànd ni man Sëñ Tuubaa lastu amut moo tax moo ma ko def lam ca teg rek ca war a topp waaw nazaani minal waral baaxil xadim parce que bokku ci ñoom allamahum bi annani al abdul xadim ala ma ber yàlla moo ma ber moo bëgg lu bokk ci ñoom inni la day fun la waxoon man kat gan laa goo xam ni yàlla ma dama ko waxee ci rum naa surtout day fakka yaa man surtout day fakka rabbi wa bil aqi wal itlaaxi wal itlaaxi tuqrini loolee yàlla da koo goreel maanaam moom daa bokkatul ci nit ñi waaw loolu nga xam ne bi ko yàlla di bernel tuxuri ne bi mu koy bernel ma da ko bernel ak boyal da koo berneel ak boyal xam nga loolu lii nga wax nii sànq Cheikh Issa Diène waaw waaw Sëriñ Tuubaa da ko noonu yaa wax waxtaan non daa dëgëral rek di dëgëral rek waa bàyyi ko na dëgëral neel sëñ boobu jenn waaw sëñ bi Diène waaw jërëjëf sëñ boobu jenn baax yaa ngi dégg Cheikh Issa Sëriñ Tuubaa da ko noonu waaw nand lay defaral ma fa kees goo xam ne danaa la fa seet si boo àggee nga ni waaw ndànd naan Fall mu dem defar kees ga waaw laataa moo sotti sëriñ bi nee nañ ñibbi na Tuubaa ci zahir faatu na ci zahir dëgg la de mu yeggale liggéey ba mu àggee sëñ Tuubaa ñëw na fa seet si liggéey bi waaw dëgg la de lu wér way lu wér dégg nga ginnaaw moo ko waxoon te dina ko dinaaw ba mu àggee ñëw na ca kër ga seet si liggéey bi laa ilaaha sant illallah ko ci gërëm ko dellu ci lam na mi ngi suñu biir de waaw baax na sëriñ di lijjanti mbir yi di doxal mbir yi xam nga sëñ Muntaxa Mbakke bii nu nekkal te nu war a li tax nu war a ñaan mu yàgg fii ay waa ji ñun bàyyiwul ko xel daal wuyu ma sëñ Matar ngeen ngi fàttu bisu xasida bi ko bi ñu jëfelee kaamil boobu ñu dekkoole dooree ko waaw or ñëw jox ko si am sa Mbakke bi sëriñ sooy moomu baax mi Asadul Xadim waaw ni ko mu ne lii sëñ Tuubaa ci yellu xaalis sëñ bi ñëw ma jox ko la ilaha illallah ni ko lii kat daal wéeru waaye damaa xam ne lii kenn yëlluwu ko Sëñ Tuubaa ma jox la ko ndax yaa fi nekk sëy mu ne ko déedéet damay dem ba ci moom mun a taxaw ni jonn sama kanam ma jox ko ay waay waaw loolu waxoon fii dina fàtte loolu yàggul loolu yàggul ba pare sëñ Matar waaw sëñ Muntaxa waxaat nii te programme sëñ bi nuyu na ko waaw jëg na daal ni la may tuub nag mooy damaa fàtte summi sama mbax ne ndax damaa tiit waaw damaa bett sëñ Tuubaa mu dem bay si mbax na mu rocc loxoom waaw ba sëñ Abdou Samad ni ko kon Mbàkke nuyoo naa la te nuyoo waaleel murit yëpp xam nga lay la waaw boo gisee bi naa ko mu dem bay si ma sama mbax na mu rocc loxoom waaw sëñ Tuubaa da koy wan ni ko yaay sëñ Tuubaa yaay sëñ barke Tuubaa sëñ waaw boo doon nungul mu si mbax yow gisoo sëñ Mat Lamine di nettali ci lu mel noonu wax ba ngoog di nettali benn naar sëñ Mat Lamine ci mi noonu miske mi ngi nettali benn naaru gànnaar boo xam ne dafa gént sëñ Tuubaa ñëw ci biir néegam ci xaymaam toog ci digg néeg bi mel ni kuy xewlu moom loolu la gént waaw bi mu yeewoo nee na ba 11h ba mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal gàdd xeetu misk gi sëñ Tuubaa xeeñ mu ngi koy xeeñ ci néeg bi allahu akbar te da koo gént kat waaw dëgg la de sëñ Tuubaa de waaw xam nga dafa doon ci Rasulullaahi fa man ra'aahu fil manaam fa man ra'aahu haqqan barki alxuraan moom ma waaw dëgg la de dëgg la de firi loolu mooy képp ku gént yonent bi alayhi salaatu moom nga gént jëxëran te moom secret yonent bi bi mu feeñee lépp moo ko doon moom fi ne si ñoom ba tey moo ko la gunni moo doon secret Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani nga ni moo doon secret Cheikh Abou Hassan As-Sadali
moo doon secret Cheikh Ahmad Tidiane yi radiyallahu taala anhum. moo doon secret Rafaa yi moo doon secret Dasuuqi yi moo doon Abdou Aziz Omar ibn Abdul Aziz ñooñu fi jaaroon di ay aqtab di ay xawsu liñ dajale woon suñu ko cumulité yi barki borom ba pare ni yàlla bu mu génnaat ci man xam nga problème bi am mooy dañ jàpp ne Sëñ Tuubaa des na ko jëlaat waaye ñeenti téeméeri at yi mu bind sab'ina alfa sanati waaw non Sëñ Tuubaa bi affaire bi doy na waar de ñooña mbaa xam nga ni doon luwul seeni mbir rek yam ci de waaw ñi ci ami werd la doon ni seeni mbir waaw ñi ci amuti werd amoon i téere dañ daan ñëw di ko siyaar si te faatu nañ bu yàgg waaw di ko wax seen soxla seen aajo mu koy faj koy faj voilà Anbal defal na ko Anbal def na ko Ahmad ibnu Malik def na ko na ko. di def Alfiya ibnu Malik téere boobu junni bay si waaw. ki ko def ñëw na ci Sëñ Tuubaa jëxërën wax ak Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa bay yam ca bind mu jagoo ko moom ñu xam ne lii moom Ahmad ibnu Malik la ci wax waaw mooy xasida gi mu taalif te doon ci tagg yonent bi sallallahu wax ni Muhammadun xayrul baraaya waaw rasuluna ahmadu lan yu baaxa waaw Muhammadun xayrul baraaya samadu waaw moom xaddamahu alal baraaya samadu bay doo te dana fa xajaakum basirun te la ne xaddamahu alal baraaya samadu loolu la waa ji gis te boom faatu na bu yàgg Sëñ Tuubaa way lii mu jaaxle ci ki way lii ni mu jotalee ni mu matalee ni mu amee balaaxa ni mu amee loxo ak li mu taggal yonent bi lépp nee na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah gépp Sëñ Tuubaa da koo def ci bayit bi mu seet si Sëñ Tuubaa moom daan ni Sëñ Tuubaa damaa gis sa bayit yoo xam ne tagg manu laa ilaha illallah muhammad rasulullah noonu la ko sëñ bi dafa làmboo laa ilaha illallah muhammad rasulullah bayit bi nga wax dafa làmboo lool mu ni ko nag damay sàkku nga dimbali ma ci téere boobu ñu yeesal ko léegi nag Sëñ Tuubaa daat koy moom ndax ne malaktuhu sifatuhu tamliira wa xaadalii munabbihan baliira baliira mooy moom Ahmad ibnu Malik mi woyoon Maliki Alfiya baliira bi ko yàlla may nga xam baliix la ku jotal la nee na dikkal na ma ci lan la ma dikkalee mooy bëyit yi nga xam ne dama koo def moomal ci yonent bi meloom yëpp sallallahu alayhi wa sallam ku jàng alfiya jàng laamee nga xam ne du gone nga xam ne Ahmad nga xam ne ku jàng alfiya jàng laamee nga xam ne kooku du gone kenn bayita moom waxoon xadamanul xudduumi xadamanul fur xudduumi la si xat jaawu bi bu sërin loolu ñetti xaaf yooyu mu tënk 313 ji waaw waa Abdou waa ahlu badar dañ ni yàlla dañoo bëgg gis ki wax li bayit boobu mooy xayru jamihil alamina ahmadu waaw waaw boobu la xayru jamihil alamina ahmadu waaw xaddamahu al baraya samadu booboo jommal waale ca yàlla keneen ku 88 Sëriñ Tuubaa képp koo xamante ne si 628 yëg nga am 2 bindam wala nga dégg lenn ci am Yuusuf Nabahaani lan moo ko jotleeg addiyee ji mu doon jox Sëñ Tuubaa waaw xan bali mii sëñ Maxtaar di wax waaw parce que moom tagg na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yenent bi du ko dikkal sa guddig àjjuma ngir yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naagu ci loolu ba ne yenent bi xanaa képp ku lay tagg maa ci jiitu nga ni mu ne ko am na ku ñuy wax Ahmadou Bamba oh lam ma tagg ci ay taggam yow asagaam jotagoo ko defe naa ko de ni ko lu tax xawuma ko mu ne ko wër ko ba gis ko rek mu koy laajte fu ne mu dem fa dem na fi Côte d'Ivoire dem na fi fu ne ñu ne kooku yóbbu nañu ko ci géej gi mu ne xaw ma ndax daa ko gis xaw ma du ma ko gis waaye sama addiyee ji moom waaw moom laa ko fi bàyyi nga xam ni kon foofu diñu ci déggee ndekete yow Sëñ Tuubaa moom course bi rawante wu ci kenn rawantewul daa rawantewul xam nga rawante mooy nit tey yàlla nanguwul ku rawanteeg moom duguma la de dëgg la moom benn rawantewut déedéet beneen bi ci des mooy yàlla nanguwul ku dend ndoog moom baa ko rawanteeg dëgg la de képp ko gis ci àdduna mu jàpp ne war naa rawante ak Cheikh Ahmadou Bamba li mu yëkkati defe ne moom lay tolloo ak si loolu du dem waaw sëñ Matar bara na ko arrêté fii ci ca loolu moo tax nga arrêté sëñ Matar waaw Cheikh Ibra lañ la wax ba làmb yàlla ja sàjjee course bi waaw lan la wax ba ne du ngeen ma wax laaj ko daan ba mu yàgg mu ne ëpp naa wax waaw ah du ay teggin ma wax ko de du ay teggin ma wax ko la waaye yàlla woo na ma gërëm ma ñetti yoon waaw léegi yeneen bi woo ma gërëm ma ñetti yoon ni gërëm ko ko defar waaw déet xamoo ni am na ko ñuy wax am na naar bu ñu suul njaañ waaw sëriñ ba mooy jàll bu rëy ba sëriñ ba bàmmeel ba di màgg rek waaw dafa ñëw ziyaar Sëñ Tuubaa yeewu ko ba noppi ne ko na nga jaari njaañ waaw nga ziyaare barabu Sëñ Mbàkke Anta Ba naar bi génn yem ci Seex Ibrahima Fall teram ni ko ku baax foo jëm mu ne ko damay dem njaañ mu ne ko ñibbil gànnaar mu ne ko déedéet ndigal laa jot damay jaar njaañ mu ne ko di nga fa yàgg de di nga yàgg njaañ Seex Ibrahima ne ko moo ne di nga fa yàgg de moo ne Cheikh Ibrahima dékodel na ko lu ko sëñ bi wax de mu ne ko dambaaw ma jaari njaañ ndax Sëñ Tuubaa nee naa jaar njaañ mu ne ko di nga fa yàgg nag di nga yàgg njaañ moo tax mu dem des fa ñu deñ ko ama nga njaañ ba léegi
naara boobu moo nekkoon xarit Sëñ Tuubaa bi mu tuddee woon jigéenam. mu soxna ma dem Kunta. ah ndeysaan ndeysaan kon nga xam ni. kon nga xam ni am na ci Sëñ Tuubaa ci tolluwaay yi muy toll. waaw nit ñëpp kenn umpaliwul may yi yàlla defal Sëñ Tuubaa. loolu la mayam yi maanaam may yi. barke Sëñ Tuubaa benn bu ci nekk boo ci jël day fees dell jamono. dëgg la. parce que ñi ko toppoon damay wax ñi ko toppoon. ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Diop Almasari mi ñuy tudd ay bëytam chaque jour. ku ko raw ci penku beeg soowu gisuma ko. kenn amul. diwaanam bi benn baatu araba ci ñëwut nekk ci sonore yëpp a ngi ci. nga ni maa la ko wax bàyyi ko xel boo ko jàngee fees dell. waaw benn baat la ci andiwut te nee na moom dafa nanguwul ni du arab. mooy lan da cee werante daal. waaw da cee werante waaw. mooy xel ban mee baat sikki sàkk moo tax indiwu ko. waaye Cheikh Ibrahima Diop daal benn affaire la. beneen affaire léegi xoolal ku mel ni Cheikh Ibrahima Diop xoolal ku mel ni si Ahmad Diop waaw Sultaan aarifin. xoolal ku mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi. wallaahi wallaahi. moom ponkor rek nag moom Cheikh Sey ay ponkor rek ngay wax. ñii ku ñu boot sa ginnaaw yi da ngay faale keneen kuy wax fee ci ginnaaw. lampi Sëñ Tuubaa ji boo ñëwee ci moom di ko dëkku bu la sukk yi jàppee rek nga wane ginnaaw. waaw. yaakaar naa ko nag. parce que Sëñ Tuubaa jël leen ko. salaamaaleykum. aywa maaleykum salaam sëñ Maxtaar. waa Mbakke Baye Baara Ngok. waxtaan wi neex na waaye tubaarkàlla man de Cheikh Sey mii. yaa baax na Cheikh Sey mi ko moytuwul xam. waaye yéen fi mu leen jaar tey xam ngeen ko. ah moom kay danoo teggi dara. dama leen wër ndaw. yéen da leen a tabu. fii bëgg a rey de. te kenn mës a gis lii. Cheikh Sey kay ni mu aywa ne yàlla ngeen gudd fa. Baye Baara dama leen wër ndomba. ah moom kay li nga leen def kenn xamu. li li ngeen leen def kay amul tur moom. ndax yow ki ngeen fenn waxtaane ba tey tudd leen tur. ba léegi tudd nu ko de loolu la moomu jaaxal Cheikh daa waane de. moom kay Cheikh Sey moom Baye Baara wax na dëgg de yow de la tey noo nga waroon a waxtaane Cheikh Ibrahima tur yàlla wii di si kar xoolal lii laa def. waaye àllarba bi di ñëw waaw ma ko xoolal ni ko sëñ Maxtaar bindoon nga xam ne xoolal sëñ Maxtaar fi lii waxtaan ak lii tax Sëñ Saal doon la bind loo. laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah laa bind. ma ko xam nga laa lii ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. waaye sëñ Maxtaar bu talaataa ñu waxtaane ko waaye Cheikh Sey buñ tooñaat de waaye nag xam nga Cheikh sëñ Cheikh laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. waaw xanaa xamoon ni maanaam laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. waaw gis nga suñ maam Aadama. waaw fi muy jéggalu yàlla ni maa bañ. waaw noonu laa ko mën a waxee. maa ngi bañ koo faale rek. waaw ndax tooñaa gi gaa rëy nag. waaye foofu ñu xam ne tamit maam Aadama deful bàkkaar. yenentu du def bàkkaar. loolu du bàkkaar. dëgg la ndax yenent yëpp mën nañ wax nañ ñu duñ def bàkkaar. waaye daa am tooñaa gi dox diggante ak boromam. waaw gis nga muy jéggalu yàlla mel ni ko dënneerlu rek. waaw daa njekki-jekki gis xool ci peggu arasi gis laa ilaaha illallaah ñu bind ci laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. mu ne am xel ñëw na de. waaw mu ne ko yàlla maa ngi ñaan nga jéggal ma ci barke kooku topp ci yow. am naa porox ndol mu ne ko luy loolu mu ne ko sa tur wi ki ñu ci boole kooku tur la. dañ kii ni koo fonk la. waaw boo ko fonk woon doo ko def tur mu ne ko jéggal naa la ngir moom. doon na nga mu ànd ak sa tur bi loolu muus la ak muus ak yeewute. xam nga yàlla daa fiir dafa moom rek la bëgg. coow li nag yeneen bi rek la bëgg. ah waaw xam nga tatadammanu laa ilaaha illallah. al adidatu min al ujuri wun dunnoowee yow. est-ce que xam nga ne suñu waxtaan dëgguma la. est-ce que xam nga ne yow ku war a am waxtaanu guddi nga guddi. yow ci rajo bi ngay waxtaanee ngay mu tax Ablaye si Ablaye day ñëw di ko jox xeetu gi muy waxee nii. moo tax ñi dafa am solo. si Ablaye day ñëw jox ko guddi de sëñ Ablaye jox sëñ waxtaan mii li muy wax nii. dina métti de. dafa neex waxtaanee yenant bi siira yenant laa bi. ilaaha illallah moo lamboo. njëriñul adduna ak wu alaxira. waaw dëgg la de. laa ilaaha illallah moo ko lamboo. nga dëgg de waaw léegi fi maam Cheikh jaar ba moom laa ilaaha illallah. sëñ ma maanaam fi ñu war a xam nga thème bi sëñ ma daal waaw. nañ ko bàyyi ba talaata waaw ñu ngi ko ndax fi nit ñi waaw mosal ñu ak jàmm. coxataan ñu ci rek léegi nag damay ñaan talaata ak jàmm bu fi kenn indi fi kenn. ah yow kay tey moom man maa tooñ. waaw maa bëtt laag maa ngi jégalu Baye Fall yëpp waaye ki ñu doon waxtaane mooy sëriñu Seera Fall nag. dañoo tuddul turam rek. waaye nag la sëñ Saali waxoon waaw nee na sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima na ngeen jàpp ni duñ ñaar kenn lañ waaw léegi nee na koo tudd ka ca des toxu na léegi xam nga nu ñuy def. waaw léegi maam Cheikh moom dana nangu loolu. nangu na ko yaakaar naa ko. waaw yàgg na léegi waxtu wu ñuy ñëwati. waaw dañuy boole Cheikh Ibrahima Fall ak kenn. waaw waaye Cheikh Ibrahima sëñ Tuubaa di xajowut yaa ngi may dégg sëñ Tuubaa day nungu yi fi jàmbur xajowut ak kenn dama koo berne. daa xajowut ak kenn boolewuma ko ci de. da nga ko boolewuma ko ci de. am na istisna Cheikh Ibrahima Fall ak ñenn ci magi sëñ yow Tuubaa yow Cheikh xamoon nga ni boo ko tuddee mu toxu moom day nungu yi fi jàmbur moom moo xajowut ak kenn ànd ak yow nag te kii dafa waxoon la maam dafa am solo nee na diggante sëñ Cheikh Fall Baye góor waaw nee na sëñ Cheikh Ndigal sama ko wax nee na di ginnaaw sëñ Tuubaa gi waaw ak dëndu Cheikh Raye Fall jigéen na jege goo xam ne boo jëloon këyit bu def mbind soxla ko fa mbind mu du far ndax du wàcc billaay wax na dëgg wax na dëgg de
dañoo jege wante. wallaay wax na dëgg. waaw dëgg la. xam nga ñoom maam Serafal dafa leen a kàlloon ci raay ya waaw ni bu doon xasida day dinaa ko jagloo dina bu laay raay yi dina ma doy ay laay raaya bu doon xasida man dinaa ko tànn di ko jagloo waaw di ko jagoo waaw raay yi dina ma doy nga ni booba li sëñ Tuubaa ne xal bi lahu fi xayta bil jismi takraar waaw li annahu lil huda wa nuru jaraar waaw booba jëmmam ji taxaw xol bi génn ci biir jëmm ji tegu fee di yenn jëmm ji nga ni ñoom ñaar noonu lan mel la ilaha illallah ay waaw xësal sëñ Tuubaa ma ne xësal sëñ Tuubaa ko dàq ci waykat yi te du ko def yàllaa ko ci musal yàllaa ko ci muccal waaw ndax boo xësalee di nga wax joo xam ni da koy seexlu moom waaw xam nga boo xasalee rek léegu léegi waaw moom xam nga li waral loolu mooy waaw. lam anhu maa lam yufidi jërëjëf jërëjëf sëñ Naam lam anhu maa lam jërëjëf yufidi sëñ loolu Naam lu muy tekki waaw mooy man mësuma waaw jublu lu amul njariñ njariñ amul njëriñ sëñ Tuubaa lépp lu muy wax luy njariñ la képp la ta damaa gis ni xasida gi ñu jàppee sa xësal gi mu ci xësal mooy da nga ciy dégg ak jaamu yàlla gu rëy nga ni léppam yàlla la booba sax boo déggee dëgg da ngay xam ni boo te yàggu ca sax yàggu ca waaye dañ ma wax la beneen affaire booba sax misaal la gis nga bu naan Salma wa Hindun wa Layla bil busaaraat waaw di wax Hamad Suleyman waaw Suleyman gi mooy adduna adduna képp la xeeb Salma la mu tasxiir ko waaw mu ndawal ko wane ko Suleyman dara mooy adduna njàng. gis nga Hamad Suleyman ndal benn gépp adduna la sëñ Tuubaa di wax waxu la keneen adduna képp la lay wax waaw moo tax mu naan la tawran taji nii wa tuuli nii jawaarizaha wa taaratan liya tuhdi bil busaaraat kooku adduna la adduna lay wax lakin alimtu wa anni sawfa yanfauni bi annaha zaatu maylin fil moo ne maqaam bi mu lay jàngalit grammaire waaw naxu bi mu la koy jàngalit dëgg la bi muy am mu annasal waaw ba muy wax ba mu lay exemplaire di andi ak jaamu yàlla gu rëy nga ciy déggee jaamu yàlla lay fekk waaw waaw lan tanaali diini xataa tasturi jismiki yaa Zeynabu bi taxamuri léppam yàlla ki sëñ Tuubaa nga wax loo amul njëriñ sëñ Tuubaa léppam yàlla la dëgg la Cheikh Modou Kara Mbacké noori ni yàlla yàgg te wér waaw góore waay xafisahullahu warama amiin dama ma sa dégg mu ne bàmbaay yàlla di moom waaw looloo waral seen lépp jaxasoo oh loolu de kenn mënu ci dara moom seen lépp dafa jaxasoo la waroon a jëkkee ndax mu dul suñu dégg xaj attan ko li mu jëkkee yi baay yàlla yi moom moo tax ñu defee ne daa bokkaare waaw waaye moo tax seen lépp jaxasoo waaw moo tax nga xam ne benn la waaw xam nga damma xayaat yi loolu lay tekki li xayaati la allahu daaxila jinaan allah ki tamit xam nga daa Cheikh bàyyi nu nag waaye Cheikh war nañu tey nag moom da koo firi tey dama ne war rek de heure bi jeex na ba noonu xam nga dafa wax 88 628 08 18 nga bës de jàllal daa wax Cheikh Ibrahima Ngiro Kebe ni ko Cheikh Ibrahima Ngiro Kebe Ngiro Kebe waaw mooy boori ginnaaw Kebe meer noonu fa la dëkk lamp la ñu garaaw rek Seexub sëñ Tuubaa bu mag la lamp day dooyee mag nag Seexub de lamp de waay lamp waaye bu sara yàlla fi yàgg Seexub sëñ Tuubaa la Seexub sëñ Tuubaa bu mag la bari wërsëg waaw bari wërsëg lool waaw ko gis nga kooku sëñ Tuubaa moo bari doole waaw loolu barke alxuraan loolu la yàlla dogal ci moom dafa am ku daan gàmmu am bis mu bàyyi lam nekkoon dem jébbalu ci sëñ Tuubaa nga ni billaahi sëñ Ibrahima Ngiro Kebe mi lu mel noonu da koo daal fi nga xamee ne sëñ Tuubaa moo bari doole waaw waaye kii ma lay wax nii moom sax ñaan la sant ñaan waaw dafa dem daan gàmmu waaw ci jamono yi mu nekkee ci feneen ba am bis mu ñëw ci sëñ Tuubaa waaw ñu daal di ñam àndaloon daal di koy bàyyi lam yoroon lépp ku ci ne la nga fa indaale woon nga delloo ko waaw am mbaar amatu ko gis nga bi mu ne jébbaloo ci sëñ Tuubaa noonu ba doon taalibe bi sëñ Tuubaa ba mu yóbbee ko loolu waaw gàmmu gi mu njëkk a def te nag maa ngi lay xamal ni gàmmu yam daan def mësu cay rey borom ñeenti tànk ñaari tànk rek la ñaari tànk rek gàmmu gi mu njëkk a def juróomi xàbban la ci rey Maodo Sylla kooku de moom garaaw na de sëñ Ibrahima rek sëñ Ibrahima Ngiro Kebe lu mel noonu Maodo Sylla da koo dal dafa ko tàmm rek yaa ngi dégg waaw tudd ko baax imaam la sëñ Ibrahima Ngiro Kebe lu mel noonu da koo dal waaw maanaam dafa ànd ak sëñ Tuubaa tourné ko sëñ Tuubaa bàyyiloo ko lam nekkoon waaw lam doon def ba mu ko bàyyee mu mel ni ku war a ñàkk daal waaw ndax commerce la ko la daan def jënd ak a jaay waaw sëñ Tuubaa aaye ko ko sëñ Tuubaa aaye ko ko di ko bayloo moom si Ibrahima waaw waaw wërsëg boo dolli ko woon woo xam ni ca ba muy commerce demee wutoon noonu te boobu bàyyi na te ba bàyyi woon na ko waaw léegi nag mu bari wërsëg di liggéeyal sëñ Tuubaa di ko jox am bis sëñ Tuubaa laaj ko ni ko waaw su fekkoon ni borom nguur gi dalaa woo waaw ni la kaay ñu bokk sama nguur gi nooy àttee jëlal kii ba noppi bismillah asalaamaaleykum yow bul yàkkamti loolu dugal ko tourné ko waaw ku baax ki
da ko yàlla nangu kooku fooy wootee kaw kana man la donc si dongoob sëriñ bi. mu ngi lay siyaare. waaw waaw sëñ bi dafay wax léegi ba tudd sëñ moo dëkk Bara su neex ni diggante mag mag ak diggante mag borom waaw sama xel dem ci li ñu seet ci ma sa wax daan ni waaw yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa du ñu ñetti juug lenn képp la fekk Cheikh Ahmadou Bamba wax na dëgg oh Cheikh Béthio ko wax oh daanu na ay ndeysaan ñooñu ñoo xam sëñ Touba ñooñu dañ leen a ñamal yàlla dañ leen a ñamal waaye yow yaa ngi waxoon lu nekkoon ci sa bopp solo waaw sëñ Tuubaa dafa ni waaw bu la borom nguur bu la buur woowoon ne la kaay ñu bokk sama nguur gi del attee ni mu la neexee su boobaa nooy attee sëñ Ibrahima Kabi ni ko Mbàkke yaa ma gën a xam yaa ma gën a xam. yaa ma ko gën a xam waxal rek waaw mu ni tekk sëñ Tuubaa ni ko soo goree waaw. da ngay attee nam daan attee waaw. waaye su ma sooboon yéefar yëpp jéggi siraat te ku ci jéggi siraat tàbbi àjjana oh. suñu Matar dégg nga li mu wax. léegi nag koy dama ko bon di ko xool xaw ma Matar sëñ Matar da koo faale woon sëñ Matar daa génn ci lam wóolu yàlla ma lapp dama ko faal loolu wax moo nekk yow xam nga ñoo seetlu ko te la mun ko muy dellu gaañ ah baax na. sa mi ngeeg reeku ndaw goo xam bu la waxee ne ba nga di dal reeku ndaw la lay ree bii kenn ko gis waay maanaam daal ndekk yow sëñ Tuubaa lay la mooy neex na waay ndaa ñaama gi ndax ñaama. waaw am na ko wax lii de ndax ñaama. sëñ Tuubaa mooy ndaa ñaama ba bàyyi da jàmbal xaram bi ki ndaa ñaamay xarnu bi xam nga Oh. dañu garab bu daanee waaw. xam nga garab bu mag bu dee jirim waaw. xam nga nu mu ko tuddee ndaa ñaama mooy xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi sëñ Tuubaa di wax naan dama dégg garab yi dañ doon dox Xaadim Géey bi muy wax ndax ñaama. waaw waaw garab yi dañ doon dox doon loolu mooy ndaa ñaama dox xeetu doxin woowu sarfam tasiru waaw waaw. ba pare da ngay fees dell fi nga nekk waaw. te da ngay mat li nga doon da ngaa doon mag nag Cheikh si doomi mag nga de. am na Cheikh de te sëñ Tuubaa nag mooy ndaa ñaama xarnu bi waaye nag gis nga sëñ Musaa Ka gis nga xarnu bi rek waaw. war nañoo jàngal ni sëñ Tuubaa mi ngi fi xarnu bi. waaw xarnu bi ah. booba mu xarnu sàkk bi ginnaaw sëñ bi la ginnaaw wax sëñ nga bi dëgg wax nga dëgg waaw bi waaw. mu sàkk jàmm te la sëñ bi faj lépp parce que booba sëñ nee na sëñ Daawuda Raxmaan Lo moo dëgg ay tànkam ñëw ba ñëw ni ko waxal ak moom waaw waaw. waaw wax la ak moom. yaa fi daan wax ak moom waxal ak moom wax jot na de waaw. ah ndax yëg nañ dara. ni ko sëriñ bi noo ngi deeti ñaan Sama jàng faqiir dafay nangu dagaan ay ah laay. jël ko nangul ñu lépp luñ la ñaan ndax yàlla nappal xam ne wala ko. waaye xoolal déglu wax ji aw ma maqaamam di la woo waaw. sëñ Musaa Ka benn affaire la Billaahi. moo duggee ma ngi lay ziar aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoo ma woo ni ma tawatal te bul ñu wax buñ ci laale de nañ ci génn kàccet nit yi waaw. waaye daal ñoo la ko wax nag waaye nag bu ñu tudd waaw kenn ko ko wax de kenn waaye xoolal sutura murid yi ñoo ma woo ni ma tawatal te bul ñu woo saw laat mi ñëw woo xarnu bi saw laat mi ñëw woo te xarnu bi boobu sëñ Tuubaa ne woon ko yaay sama lambe waaw mais bi xarnu bi daanoon la dëkk bi naat sëñ bi waaw neex lool neex lool ñaamul woon yére am fukki yére ña amoon ay fukki yére tegale seeni yére ñaamul woon oto commencé bi woto kon la nga waxoon mooy faj mbir yi suñu commencé dox. wuy ma mooy faj suñu aajo ngoog mooy xam faj nga suñu aajo ñëw na de. ndaañaama gi noonu la ko baax na. ndaañaama gi nga wax waaw ndaañaama moom la ndaañaama. moom la Cheikh Samba Diarra Mbaye firi ci xeeti garab yu bari garab yi waaw garab yi waaw. waaw waaw ndaañaama waaw dane sëñ Tuubaa ah bu doon garab waaw. ci guddaay dig ron dig doon ci rëyaay dig xay ci wëraay dig yiir fa gànnaara waaw gannaara bu doon guyit dig ndinjaan bu doon daqaar digu rëy doo xam ne pencam ma xeeb na penc gànnaar dëgg la de waaw mooy ak ndinjaan Lay mooy dem, lu waaw. garab na garab di toll bu dijji di ngandam maamu guy mooy moo li ñaan la ñu moo wax tax mooy ndinjaan. ndaañaama xarnu bi waaw jërëjëf sëñ Lam ñu daal sëñ Cheikh Mbacke. yal nañu ko yàlla fayal amiin. gis nga maanaam tolluwaay bi mu toll moom sëriñ bi waaw. xam li xew te daan toog ba mu yàgg mu génn sëñ Tuubaa bu masaana woote ni mu daan def bariwul nag jotaay yi ñu koy wax lu ci bari ah li mu koy def bariwul nga ni. amul woon jot de déedéet nekkul woon koo xam chaque jour day woote di waxtaan nag de ah. jotaay mu riisoon rek moo tax bu moom génnee jotaay day mu téeméer riis ba pare ak tomb yi mu daan tomb waaw. yenn saa yi mu woo kenn nit wax ko dara dee ko dara ni ko demal lu ci bari kenn la daa waxal kooku génne ko kooku génne ko wala mu ne ko neel fere yi waaw mag ñi it te sëñ Malick Ndiaye Lantinoor waaw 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 Lantinoor bu ko sëñ Tuubaa daan woote moo moo daan yéene. géwél bu dégg la te neex moo tax ngéwél yi. amuk dégg ngéwél yi war nañ ko xam nga loolu mooy borom tey ak ëllëg nee na yaakaari jàmm ñi. ki ñu fi indi te bàyyi ñu fi nee na kii defar suñuy mbir nee na yaakaari jàmm ñi. kii faj suñuy aajo nee na Kii yaakaari jàmm ñeneen ki ñuy dimbale tey ak ëllëg nee na daam nee na looloo ma ci neex Ahmadu nee dimbale na tey ki ñuy dimbale tey ak ëllëg daam nee na xam nga lii daa neex. nee na suba nañu daje ci penc Sama maat nee na Moussa Jaar fii ci penc occas mi waaw.
bu ma seen ki ni dimbali tey ji ak bu ëllëgee nee na nee na góor ak jigéen maa nga daw ñëpp ay génn dañuy fëx xam nga am nënd loolu daan neex xam nga nënd rek la daan yor nënd rek la daan yor te ba muy doog a tàmbali daa am bis mu romb buntu kër sëñ Mbaye Sarr ci fenêtre ba naan ki ñuy dimbali teeg ëllëg nee na sëñ Mbaye Sarr jox ko giléem doon ko defa dégg waaw ne ko kuy yéeneel ki ngay yéeneel lam nga seeg sax dafa ëpp da ko ni kuy yéeneel yàlla lu gudd tëree nga war a war c'est damaa xool sëñ Laaj Mbàkke ci téere mi Garabu Touba day nettali xissa bi nga doon nettali sëñ bëggante sëñ Mbaye Sarr waaw ak sëñ Touba waaw connexion bi ci bi mu koy wax ni ko yàlla nga benn bi sëñ Touba ni ko loolu kenn du ko wax doomu aadama ba ma ko waxati nee na am bi sëñ Touba tël rek mu topp ci ginnaaw ni ko yàlla mel ni ku koy dee daal yàlla sëñ Touba gestu mu ne ko kon looy gestu boo dul yàlla looy gestu man yàlla laa wax daan ni ko sëñ Touba daal di ko waaw nee na sëñ Mbaye Sarr ni ko sëñ Touba ni ko Mbaye Sarr kaay ma dimbali la sëñ Mbaye Sarr xanaa nee na sëñ Touba ni ko na ko mbooro lool sëñ Touba ni ko kaa ñu waxtaan nag waxtaan jot na nag bu ñuy toog sëñ Touba daal di wàcc der bi mu toogoon ndeysaan ni ko dugalal foofu sa loxo fekk am na benn pax ma fa nekk sëñ Mbaye Sarr dugal paxam ba daj benn ban bu wow benn woggu ban waaw mu ne ko Mbaye Sarr loo daj mu ne ko woggu ban wow koo mu ne ko xam nga loolu lu mu doon mu ne ko ban bi yàlla bindi woon seen maam Adam mu njëkk ma ne ma sama borom dénk ngir ma sàmmal ko waaw ne du ma la ko laaj lu dul saa daa taxaw ni ko Mbaye Sarr gaawal nga suul ko ndax géeju penku geeg soow gi ñu ngi bëgg a daje jàpp ne àdduna day bëgg a tukki ndax loolu la sama borom waxoon waaw baax na waaw léegi nag lii ñu wanaat ko sëñ Mbaye Sarr moom lu mu war a wax sëñ Mbaye Sarr moom sëñ Tuubaa da ko maanaam da koo nattu ay nattu yu bari moo tax mu xam ni kii li muy wax da cee teg tànkam maa la ko wax de mu accordé ko ma ni ko Seera Fall nee na ko sëñ Tuubaa Mbàkke sëñ Mbaye Sarr moo amul borom nee na Seydou nee na ko Mbaye Sarr da nga ma koo njëkk a wax rek de waaye mi ngi woon sama xel da nga ma cee njëkk rek xam nga cee njëkk xam nga Cheikh Seydi sëñ Tuubaa ci boppam nag pour wax di jeex lamb da daa jugoon waaye toogaat dana toog kay moom sëñ Tuubaa lamb bu mënta mun sëñ Tuubaa dundam gi juróom-ñaar fukki at la ak juróom dëgg la de mooy ñetti ñaar fukki at ak juróom baax na la waaw ñetti ñaar fukki at ak juróom moo tax nii mu mujjee dëkkal njaareem li tax ñu nekk fii nga laa la bëgg a wax ñetti ñaar fukki at ak juróom la sëñ Tuubaa dund ñetti ñaar fukki at ak juróom waaw maanawiyan mooy ci xaal ñaar fukki at ak juróom yu njëkk yi xam nga fekkul sëñ Tuubaa woote waaye xaal mooy danaan la lu fi waaye am ay teggi na la ko may dëgg la waaw ñaar fukki at ak juróom yi si digg bi xaalan maanaam ci xaal bi danaan la dem leen wëri taalibe yi nee leen dañ defar seen àddina alaaxira laa leen amee sëñ Tuubaa moom àjjana moom yàgg na ko assuré moom sëñ Tuubaa dafa xam fi mu jëm ma la ko wax de loolu danaan nañ ñu defar seen àdduna alaaxira laa leen amee ñaar fukki at ak juróom yu mujj yi nag waaw xaalan waaw xaalu sëñ Tuubaa ku jébbalu xam nga nu muy jëflanteeg yow ñoo ngi koy bëgg danaan la wëral àdduna waaw mbër moo fi ragal dëkk ko ñëw ma daanal la ko may la ndam li fu la neex bàkku jee bàkkool fu la neex barke sëñ Modou Dieng waaw danaan la wëral àdduna mbër moo fi ragal dëkk ko ñëw ma daanal la ko may la ndam li fu la neex bàkku jee ñu naan la yawa fekk sëñ Tuubaa ko daan moo tax mu daanaloon sëñ Mbaye Sarr waaja ba mu ko bëggee rey waaja faat waaw naar ba doo ko ni mbër moo fi ragal waaw dëkk ko ñëw ma daanal la ko may la ndam li fu la neex bàkku jee nga toog di bàkku nit ñi di la bàkk fekk sëñ Tuubaa moo daan mbër waaye Moussa ko waxul sëñ Seera Fall ni ko mbër mu fi rey bañ naan la kaa Seera Fall ngay laaj pexe waaw moo tax mu ne ko mbërum sëñ Tuubaa mu ne ko daan ma ngay tëkkay ndom boom cëpp waan moo tax ñu yóbbu woon kon ñu yóbbu woon maam Seex Anta Segu sim saakal kàll ne leen làq ne leen wax na ak ñoom mbërum sëñ Tuubaa mënee su koo daan waaw mënee su koo daan de ma ngay takki ndoom baam fa pays diwaan lamp foo jëm da ngaa doyal des nañ juróom minute beneen bi ci topp lamp li nga wax noonu gis nga sëñ Tuubaa moo daan ñëpp waaw moo daan ñëpp dëgg la moo daan ñëpp moo daan ñu njëkk moo daan ñu mujj barki sëñ Tuubaa xam nga waykam na ne ko si ma saakal tay ma bàkk la yaaram bi yàgg ngaa daan waaw magi ceer noog ma sàmba ko Sidi Gaawaan ay waay yàgg naa daan mujjee nga yii réew mujjee nga yii réew waaw taxulaa beew waaw loolu nag garaaw na sëñ Matar loolu garaaw na de mujj nga yii réew mujjee yee te taxulaa beew te taxulaa beew waaw réew yi nga nekk mujjee nga doon yëpp mu ne sa loxo yee tam mujjee nga ko mu ne sa loxo te taxulaa beew isaan am ku fi doon wax naan xamal lan yaa defar réew mi nga nekk xamal
daa mel suñu ko doon wax say barki bokk defar ay jàmbur waaw ba ñëpp jàkk nga jàpp sam jàmbur moom daa jàpp njàmburam moom boo bëggee gis maanaam ku am personnalité te dal mooy sëñ Tuubaa waaye ràcc bu ñuy sif ba nga waxoon keroog neex na ma loolu ah ràcc bi ràcc bu ñuy sif ngay joxe yaa saf waaw li ngay joxe saf yaa ngi saf yi ngay joxe saf yaa yor saf yi waaw moo yor saf yi waaw sëñ Tuubaa moo yor yu saf yi yu baax xam nga luy saf Baye Boussra ndax xam nga saf yoon la dafa nag xam nga waaw Baye Boussra xam daa wax loolu ba pare li waaw naan yëf yu saf yi waaw yëf yu neex yi yëf yu sax yi sëñ Tuubaa ko yor ñett yi waaw ñett la wax de yëf yu saf yi waaw yëf yu neex yi ak yu sax yi yëf yu sax yi sëñ Tuubaa ko yor yi sax ak yi saf te neex waaw wax na dëgg Baye Boussra wax na dëgg xam nga tax nga ni xam toolu doon wax bu sa daane la wax maanaam Baye Boussra rek wax dëgg yu fi neex yeeg waaw yëf yu saf yi waaw yëf yu neex yi waaw yëf yu sax yi sëñ Tuubaa ko yor lii barki sëñ Tuubaa kenn du moom loolu moo yor yëf yi maanaam nun ñi toog fii di wax ak ni ñuy diglu waaw ñun ñoo la gën a xam ne saa su nekk moom mu ngi ñuy teral ah ba ñun mbégte mii ñu ne moom mi ngi ñuy teral moom lu mën a xew mi ngi ñuy teral déggoo mu ni ko yàlla dogal waaw sëñ Bay Jaxate nee na waaw sëñ Tuubaa doy na ñëpp kaar dëgg la saf na ñëpp kaar mat la. na sang kaar waaw waaw doy na ñëpp waaw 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 doy na ñëpp waaw waaw saf na ñëpp waaw. mat na ñëpp sang waaw waaw ne waaw ni ko waaw waaw moo tax ñun ñi ànd ak sëñ Tuubaa tam waxoon ni ñun ñooy dara nun ak lu ànd ak nun mooy dara loolu la waxoon ne waaw moo tax da ko ni sëñ Tuubaa añam dafay rafet yéemu te neex ab añam dafay bari te neex ab añam waaw ay waxam dafay rafet yéemu te neex dëgg la te ku ko gis am lu ko neex koo gis am lu ko sang neex bi yemata gisee ku ko gis am lu ko neex waaw ñun ñu ànd ak moom mu ne ñun gisuñu ay dégguñu ay waaw moo nu fegal loro ko ay waaw ñun ñi la am ñoo gañe tey ñoo koy jàmm ak yiw duñu ko jeel jàmm ak yiw lam man daal tàggol duñu ko jeex man daal gisunu man daal fenn la ko déggunu fenn xamunu fenn ku mel ni Bamba ay waay sang bu dul yow yàlla Bamba du kenn kenn du Bamba waaw waxam di Bamba jenn di kenn waxam di jenn waaw. jëfam di jenn kenn du Bamba gisunu fenn déggunu fenn xamunu fenn ku mel ni mu Bamba ne fu laa rey mu ne fu laa roy ah te nga rey ak roy kenn nga kenn nga Bamba Bamba sëñ ba bu dul yow yàlla ay yëf la ko may yow nag dalaa sopp ba jëmmam la la may tàggool jërëjëf sëñ Cheikh salaatu wasalaam ñëpp maa ngi daal ñoo ngi fi fes tàgg auditeur auditrice di ko teg ci loxol Baye Baara Fall di ko ñaanal jàmm ak xéwal son na mi na am ñu ngi lay siyaare waale waaw sëñ Tàkku ba Sekk ba yaa ngi dégg rajo bi ñu ngi lay siyaare mu ngi may woo sànq di siyaare sëñ Xaadim Jaañ sama gaañoo ñu ñoom Ibrahima Faye wallaay ndeysaan ak Lamine Faye moom mu tudde doomam barki dem yéen yàlla moom ndeysaan loolu doon bàyyi laaj sëriñ Faye mi nga tudd léegi waaw ndeysaan waaw waaw du démb la tudd doomam barki dem tudde ko Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw donc ci ndokkeel bu baax di siyaare mboolem kuy déglu rajo bi góor jigéen mag ndaw di leen ñaanal jàmm amiin di ko sàkku ci yéen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ma nga noonu tey ñoo amul mbégte lool ànd ak Serigne Makhtar Ngom sopp na bi ànd ak Serigne Lamp Samb Baye Boussra waaye ànd ak Serigne Cheikh Sey Assirou ci talaatay Cheikh Ibrahima ji waaye gis nga dañoo wëlbati lab gi rek daal di far dugg ci Serigne bi ma nga noonu bég lool xam naa ne yéen it bég ngeen bu ko defee ñu jox leen rendez-vous suba rek incha allah danoon ànd ak Serigne Modou Gueye ak Serigne Lamp Samb incha allah waaye di fàttali Xelcom ji tam Xelcom ji li ma leen ci waxoon rek kenn ku nekk na ko waajal àjjuma mooy départ yi waxoon nañ leen kër Sëñ Touba geek Pikine ak Yëmbal ak Caaroy ak jàmm gën ak fépp rek am nay départ waaye am na numéro yoo xam ni ku bëgg a barkeelu te am yéene murit nag ñi ngi barkeelu bu baax a baax ñoo ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi joxe seen addiyee jëmale ko ci liggéey Serigne Saliou Mbacké boobu ci Xelcom numéro bi nag 77 826 72 38 77 826 72 38 wala 77 563 24 61 77 563 24 61 ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf